asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi seetaan Lamp Fall télévision ci biir Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen nuyu di leen ndokkee di leen siyaare waaye ñoo ngi siyaare bu baax l'islam gépp di ñaanal bu baax Serigne Mountakha Mbacké ibn Cheikh Ahmadoul Khadim maanaam Cheikh Ahmadoul Bachir xalif général des Mourides yàlla guddal fanam te may ko wér ba la may liggéeyal Cheikhul Khadim maama mën ci kawe njortam waaye ñoo ngi siyaare jàmbaari Khelcom di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ku tudd Khelcom rek sa xel ne Serigne Saliou Mbacke jàmbaar ji nga xam ne kenn mëntu ko fàtte moo daan wax dem leen Khelcom liggéeyi seen ñaq yi wàcc ndax ku sa ñaq wàcc boo ci liggéey Serigne Touba sa bàkkaar wàcc yoon woowu nag lañ Serigne Saliou tracé loon tey jàmbaarab ji nekk ci muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam tubaarkàlla déggoo ko dara ci lu dul l'islam a ko ñor liggéey jaamu yàlla bokk yi nañ ko annoncé woon démb rek xam ngeen ne tey ñoo ngi ci wàccaayu liggéey bu rëy boo xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote na ko ci Khelcom muy mbàcc ma nag tubaarkàlla teewoon nañu fii daa waxtaane ko def appel yàlla nañ fi teew déwén te ànd ko Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou jàmbar yooyu ne mooy ñan ndongo tarbiya yi nga xam ne tubaarkàlla tey lu ñëw bala sëñ bi joxe ndigal sax fekk nañu taxaw seen lépp pare na si ndokkeel baax mboolem jëwriñ ñi nga xam ne nag liggéey boobu ñoo ko ŋànk te day liggéey boo xam ne liggéey ba mu solo ndax bu ku ne kaay dem Khelcom kaay liggéeyal Serigne Saliou kaay liggéeyal Serigne Cheikh ma Serigne Saliou war ngaa sant yàlla bu baax te xam nga liggéeyal Serigne Saliou Serigne Cheikh lu mu la jural tey nag maa ngi dalal waa kuréel bi kuréel dong tarbiya nga xam ne tey Serigne Abdou Ndiaye ngi nii sama wet ànd ak moom Cheikh Samb ak Serigne Khadim Gueye gëm ñii ak ñeneen bu demee ca kanam sax xam naa ne ku mel ne lamp gi dina ñëw ndax am lu mu war a leeral lu bari ci wàllu finance yi tubaarkàlla ndax déplacement buy am xam ngeen ne logistique muy matériel day am ñu yor togg ya ñu yor xaalis ba ñu yor kaar yooyu yëpp nag nu ko bëgg a fas yéene waxtaane fii tey moo tax ku jàkkaarloog sa télévision Lamp Fall rek na nga woo sa morom ñu ko ñuy waxtaane mbàccum Khelcom yool bi yàlla defal la ko kooka mën ko seetaan ñu xam yan condition ak yan anam la ñu mën a dem Khelcom leen ci liggéey bari boobu waaye nag bala maa sore ma jox kenn ci jàmbaar yooyu muy kan sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne tubaarkàlla mooy jëriñ ji mu nuyoo nag bu nuyoo par ma ñëw ci ñu ci des sëñ Abdou asalaamaaleykum. waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu te di la siyaar di la yóbbanteem nuyoo nag ci kilifay kër gi muy sëriñ Aliou ak sëriñ Ibrahima ñoom ñi nga xam ne ñenn lañ ci njabootu sëriñ bi kër gi waxoon nañ ñoom ne biñ koy sanc dañ koo sanc ci ndigalul sëriñ bi bëgguk sëriñ bi lay dox te fasuñu mu génn ci loolu nag mooy kóllëre daa mel ne ginnaaw bi mu fi wanee ginnaaw yi tamit loolu rek la ñuy doxale ñu ngi lay nuyu te di la yóbbanteem nuyoo ci ñoom di tabal nag sunu nuyoo ci sunu yaakaar yi tey ak ëllëg sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom lañ gëm moom lañ doyloo moom la ñuy yaakaar yàlla dimbal nañu tamit ba lépp lu ñuy yaakaar ci nit ba bëgg ci nit mi ngi ci moom te it yéene na koo joxe muy xam-xam muy maandu muy liggéey muy doylu muy am fit lépp a ngi ci moom soxlawut lenn lu dul sëriñ bi képp a ko ñor koo dégg rek mu am lu ko jaaxal ci moom loola ca moom la nekk boroom xam-xam bi daf ni isa saa a fiixloon maat isa at sunoonahoo wa saddaxa maa yaxtaaduhoo min tawahumi nit ko bon gi nekk ci moom a tax ba ku mu gis rek day yaakaar ne li nekk ci moom moo nekk ci moom waaye nit la koo xam ni dafa bokk ci li boroom xam-xam bi waxoon ni lay soo ahloo bi zalal am na ci nit ñoo xam ne yëlloo wuñ tarxiis sax waxuma la ak wàccu yoon ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko yóbbante nuyoo ci sëriñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér daa mel ni kuréel bii li ko sos bi ñuy mujj siyaare sëriñ Saliou ci fekk Tabaski gi jub bi ñuy jàng mu xaddimaat dañu faa romb bu jox ñu addee ju takku jëm ci sëñ bi di ko siyaar ñun bi ñuy mujjee gis sëñ bi addiyee ji ñu ko jox addiyaam ca la bokk ndax gars yi doon nañ xalaat séddale ko waaye sëñ Saliou ci boppam moo nañu woon lépp lu leen nit jox ku dut ci njabootu sëriñ bi jox naa leen digal ngeen séddoo ko waaye nag bu dee waa kër sëriñ bi da ngeen koo attanut moo tax joxaat leen ma ko bi sëñ Abdou Lahad di ganes sëñ Saliou xabbaan joxoon nañu xaalis bu bari fekk ñuy jàng Bahrul Basit yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi sëñ Abdou Khadir bi mu koy gane si joxoon nañu xaalis bu bari lépp sëñ bi dani yelloowu leen ko lii diis na ci yéen jox leen ma ko moo tax siyaar boobee sëñ Muntaxa lam ñu joxoon ma ne lii ëpp naa jëfandikoo nañ ko booleeg li ñuy siyaar jox ko sëñ Saliou waaye keroog bañ demee ba koy jox de
fa nekkoon say rongoñ tuuru na boobu lañ ko mujjee gis kóllëre googu rek ngir wëyal loola moo waral jataay bi ñu ngi lay jërëjëf sëriñ Abdou Ndiaye ci nuyoo bi am na solo ma ñëw ci maam Cheikh Samb mi ngi war ci lépp lu jëm ci wàllu transport maam Cheikh yaa ko yor maam Cheikh asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Ibrahima mi ngi lay nuyu ci lay fayut nuyoo ci di la ziar bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay di ziare bu baax njab waa kër gi ñëpp di ci jiital sëriñ Aliou Thioune mi nga xam ne mooy borom kër gi waaye di ziare bu baax a baax sëriñ Ibrahima Guèye sunu xarit sunu wëllëre di jàmbaari sëriñ Saliou moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal li mu am ci yéene ji ci liggéey bi lépp yàlla na ko suñu borom mottalil ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi waaye jël ziar bi yëpp di ko teg ci sa loxo at mu jot wax dëgg yàlla yow lañ fi fekk nga dalal ñu dal bu am solo wax dëgg yàlla li nga mën lépp ci yaatal liggéey bi ak kii bi yaa ngi koy def kon boog ñu ngi lay sant bu baax a baax ca di la ziar bu baax ca di la balaax waaye di ziar bu baax ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi di ci dal sëriñ Abdou Ndiaye bi nga xam ne mooy jëwrin ak sëriñ Xaadim Gueye gëm waaye di ziar bu baax ñi nga xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi bokk nekk ku ci mel ne sëriñ Cheikh Mbacke kan mi nga xam ne moo jiite communication bi ak sëriñ Lamp Gueye mi nga xam ne war naa ñëw comme ni nga ko waxee toog fii leeral ci lu jëm ci wàllu finance bi ak sëriñ Fallou Ndiaye ak soxna May Doxaasi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak jëwrin ji nga xam ne moom la àndal mu jógee marché asalem kon ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax daal di amaan mbégte daal di xamaat ne daal li ñu tax a dajalewaat fii mooy ndigal lu jógee ci sëriñ bi comme ni ko sëriñ Abdou waxe muy mbàccum gerte moo xam ne at mu jot sëriñ bi da koy jël def donga yi ñu nekk jëwrini liggéey bi waaye nag liggéey bi ñu xam ne ñu nag jullit ñëpp ak taalibe yëpp ñoo ci bokk wàccuwaay muy liggéeyal sëriñ Touba rek comme ni nga ko waxee ñaqal sëriñ bi ngir mën a jariñu loolu moo ñu dajalewaat fii ñuy woote waat ñi ngi ñaan daal dugg ci ak bisimillahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin lépp loo xam ne daal fas nañ ko ci yéene wax ñi ngi ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ bañ wax ko niñ ko bëgge ni mu gën a jube waaye lépp lu ci dëng tamit ñi ngi ñaan jéggalu ko bu baax ba xam ne matatik doomu aadama la waaye fi li ñu tax a toog fi daal mooy leeral ak jot li ndigalul sëriñ bi kon boobu ñu ngi nuyu ñëpp ca di baalu àq ñëpp waaye di ziar waajur yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci kër gi di ñu ziar di ñu seetaan su ko ci mel ne soxna Xuja Mbàkke di suñu waajur ak soxna Moomi Mbàkke ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal moom suñu borom yàggal leen fi loolu te may leen ak wér jërë ngeen jëf jërëjëf maam Cheikh Samb ma fàttali ne que lépp lu jëm ci wàllu transport logistique yow ci sa loxo la tegu xam naa ne bala damay ñëw ci Serigne Khadim Gueye gëm mooy mu nuyoo ndax moom it am na lu am solo li mu yor mooy cuisine moom am na solo te it xam naa mu dee ba ca kanam ci biir waxtaan bi daan ci gën a xuus sëñ Khadim bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Ibrahima ñoo ngi lay ziar bu baax di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ak di ziar waa kër gi di ñaan Serigne Touba defal ñu tawfeex ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Serigne bi tawfeexale di sant suñu Abdou mi nga xam ne tamit mooy suñu jëwriñ te Serigne bi teg ko suñ kanam di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam yokk ak wéram di nuyu mboolem mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo seq liggéey bi ak soppe yi di ñaan liggéey bi nga xam ne moo nekk suñ kanam ñu jublu ci rek lépp loo xam ne ñoo ngi ko ciy séentu yàlla nañu sëriñ bi defal lu kawe suñ jot ci barkeb sëriñ Saliou amiin jërëjëf sëriñ Khadim Gueye xam naa ni bu ca kanam ci tuuti incha allah danoon dal sax sëñ Lamp Gueye moom wala ñoo leeral ci wàllu finance fu ci ndongal tey bi toll ak liggéey bi mais sëñ Abdou Ndiaye auparavant damay ñëw nag ñu tàmbale ci bis bi réy woowu ñu dëgmal muy ndigal la ji jóge ci sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou muy mbàccum Khelcom te fi mu ne àddina bépp ñu ko ndax boo nee Serigne Saliou am na ñoo xam ne féete nañ ci yeneen département yeneen i kër waaye bu Khelcom ñëwee dañuy ànd ak yéen ci liggéey bi maanaam ci seen ñaq mbaa ci seen wërsëg ma bëgg nga dir si tuuti ci liggéey bu Khelcom bi nu mu tëddee. waaw liggéey bi de mooy ab taalibe warta dox ci tànnuk boppam day dox ci tànnuk sëriñam fal xayru fii maxtaaru xool moxtaaru laa bi lesi nufusukum taxtaaru te sifaatu saadixul murid salabul ixtiyaar da cee bokk mooy bañ a am sa tànnuk bopp doyloo tànnuk sëriñ bi nga xam ne moom nga bàyyee sa bopp àddina ak alaxira sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke daf ne ñun junoodul ixtiyaat lañ junoodul ixtiyaat mooy soldaar réserve mooy ñoo xam ni ay soldaar lañ yoo xam dañ leen a denc ngir bi ba ñee lottee ñu engagé mooy ñun ñi dañoo toll nag ci foo xam ni ñun lañ woo pour ñu war a engagé sàkku maanaam dimbalee ji xam nga Khelcom donga ya fa nekk dañuy ji gerte bay ko toppatoo ko ba mu ñor li gën a jafe nag mooy bàddali ko bàddali mooy bàcc gerte gi ara doo koy def jëri ko ci fourchette ak i settalee ko ay bool
roñ gerte gee ngooñ mi ay oto koy ma def oto yu man suuf mooy diir wu yi nga xam ne dinañ mën a dugg ci biir suuf si génne gerte gi ak génne ngooñ mi am na saako yoo xam ne ci la ñuy def gerte gi ngir mën koo aj ci camion yi ngir wàcce ko ci magasin yi dëgg li ñuy yóbbu kon mooy jëf yi ndigal loolu nga xam ne sëñ bee ñu ko digal ñu war koo def 20 fan ak benn dëppook àjjuma bu suba bi bu delloosee ñu war a départ fii 9h ngir dëgmali liggéey bi sëriñ bi nag bu la digalee liggéey rawante nag sëñ Cheikh Amadou Mbacke nga xam ni du digalub liggéey ku dut kum yilif te kilifa gu mat kilifa du digle luñ mënut ndax dani nit saa bu digalee ay nit luñ mënut day mel ni da leen a bëggal gàcce te moom bëggaluñu lu dul ndam moo tax lu mu ñu digal xam na ne mën nañ ko lim ñu digal rek mooy liggéeyi tool bi mu teg ko ci suñu loxo ñu bokk ak ñëpp sëñ Saliou saa boo ci waxoon baa nga jël ci yenn engagement kenn ku nekk dañu gënoo maa yey ci moom te muy dëgg ndax lu baax la loo xam ni ci ñëpp la jëm yàlla daa wax yonent bi sallallahu taala ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin aalam nag mooy lu dul yàlla maanaam responsabilité lépp rek yonent bee ko yor kon ku ko wuutu loolu day nekk ci moom sëñ bi ko wuutu nag moo yor suñu responsabilité ñëpp moo tax ñëpp a yem ci moom nit nag loo bokk daa am firnde jooy teg ju la ci boole bokk daa laaj ak mbokkoo waruf xatun wax ya ixwaanun lahum himamun Sëñ Tuubaa dani murit ngir mu tudd murit fukk yi dañuy melokaanoo bokk na ci nag ñi ngay àndal ngeen bokk ñoo xam ne yéenay bokk hima Sëñ Saliou da daan wax naan lu baax ak lu bon moom taxul ñuy wax ndax lu bon ko am jom ku nekk di nga ko bàyyi waaye yu baax yi yëpp sax waruñoo ànd daa am yu ñu ci war a xeetale kon dëgg li ñu tax a jóg mooy liggéey boobu nga xam ni dañu ko digal ñun dong yëpp ñu ciy jiital sunu jëwriñ Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Abdou Lahad njurul ku mel ni moom ni mu daan teewee ci liggéey bi saa bu teewee day dalalaat suñu xel fàttali ñu njurul gu njëkk ga fàttali ñu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko tudde sëñ Saliou jox ko ne ko dama laa ñee ci liggéeyal gi ngay liggéeyal sëñ Saliou ndax ñun ñii buñ sañoon danañ doon xale ba liggéeyal ko moo ko yar ba yeewi ko ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ ñun dong yëpp ñu ngi teg nuyoo bi ci moom mu rogalaat ci doomi sëñ Abdou Lahad yëpp muy Serigne Amsatou muy Serigne Cheikh rogalaat ci njabootuk Serigne Chouaïbou gépp rogalaat tamit ci njabootuk Serigne Saliou gépp muy Serigne Saliou Sall Serigne Abibou Diop Serigne Saliou Silla imam ak ñëpp rek ñoo xam ne ñoom mag ñi ñun ñi ñoo leen fi nekkal ngir gën a woyof sëñ Cheikh dani ak njiit day laaj ak woyof laaj am xel laajug man laajug tal laajug mën a maslaa loolu moo tax gën a woyof gi rek moo tax ñu wuutu leen fi waaye li ñu ñor te ñu bëgg ko dëgg mooy ku nekk naam am na looy tànnal sëñ bi di natt ni ak bëgg ma waaye nag lim ñu tànnal moo gën Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy njëkk a wuutu sëñ Tuubaa def ne ndigal jëf lu mu baax bu tërwut ci ndigal bëkkan am ci cër ndax sëñ bi nee na min ha dalilu ka sayxin sil futuhaati mënta ñàkk ci nit mu wutub sëriñ boo xam ne day xam fa mu jëmale ñu ko topp loolu nag mooy sëriñ bu mel ni sëñ Cheikh Amadou Mbacke mi nga xam ne li mu lay digal lépp loo ci xool sa njariñul bopp képp la liggéey boobu la ñuy waajal doon liggéey bu yaatu boo xam ne jàpp naa ne ñun ñuy tuddoo sëñ bi ñëpp bu fekkoon dégg nañ ko te jublu ko buñ ci jàppoon dana woyof lool ci ñun waaye nag sëñ bi ku koy wute ci ni nga jàpp ni mooy ni nga bëggee jàpp ni mooy ni sëñ bi bëggee naxoo sëñ bi waaye sa bopp ngay nax dafa am benn kilifa gu ni ma man de am nañ nit ñuy ñëw jàpp ni dañ may nax ci sëriñ bi maa gën a xam ne li ñuy wax du dëgg waaye sëñ bee ma jaral moom li muy def dana ko jot sëriñ bi ñooñee nag jàpp ne dañuy nax kooku sëriñ bi la ñuy lekk tooke la ca ñoom moo tax dañoo bëgg ñu bàyyi foo yi bàyyi naxante yi bàyyi yëpp te xam ni li des rek mooy tege ci yoon yàlla wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko suma jaxalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha nit li koy jariñ mooy tege ci yoon sëñ Tuubaa mi borom mbir mi sëñ Saliou nee na daa woo woon sëñ Fallu woo ñeneen ñoo xam ne kii jarbaat la ci moom kii doom la ci moom muy sëñ Fallu ak koo xam ne di jaay la ci moom muy sëñ Mbàkke Buso ni leen ooma doom ooma jarbaat ooma lenn li ma am mooy li ne ci man day jaay moo tax sëñ Fallu jaay la woon ci moom ni man jaay naa li ñuy tudd ak doom ooma bàyyi sëñ Fallu moom kaset boo koy dégg lu leer la wax ooma bàyyi wutuma ak sëriñ gu may doon li nekk dañ koy ñaq li sëriñ bi safa saqima naafal alima xaadal xadima ilan najaayi xaadal xadima ilan alxidmatu nag li muy tekki mooy loo xam ni boo ko defee ku la ko delloo ma jariñ la te amul waxtu masalan lu mel ni yow mi nga xam ne da ngaa joxe ñeent fukki junne ak juróom benn ni nañ ci luye bis bu dem Khelcom ku la ko jox ma jariñ la yow mi joxe tonub ceeb ni na dem Khelcom ku la ko jox ma jariñ la te saa bu neexee mën nga ko def loolu mooy alxidmatu
al ibaada nag mooy loo xam ne day am waxtu te ku la ko jox du la ko delloo ku la ko delloo du la amal njariñ lu mel ni suba gi ñu julli woon suba fi mu toll ku doon julli da ngay ku ko doon julli waat da ngay fay ku ko defut woon ba ngeen da ngay fay te ku la ko joxoon nii du la amal njariñ xidmatu anil huyobi azhabat wal istiqamatan wa safwan wa habat xidmatu googu la ñuy woote moom la ñuy wuti Khelcom doon liggéey boo xam ne day aju ci jëf ak ñaq li ñu gënal nag mooy ku ñëw ànd ceeg ñun ca tool ya bu ñuy bàcc ngay bàcc bu ñuy jëri ngay jëri bu ñuy yanu ngay yanu moo ñu gënal ku ci lott nag nga xam ne li lay wuute ca loolu mooy ëpp fopp li ñuy def ndax ñun ñii di dem lépp dañuy def ba noppi joxe kon képp koo xam ne mënoo ñëw tamit dañ lay digal nga joxe liggéey bi nag ngir bëgg mën a su moo tax ñu xaaj koy xaaj sëñ maam Cheikh Samb mi lépp lu jëm ci transport moom lañ ko jox sëñ Xaadim Gueye mi lépp lu jëm ci wàllu waañ moom lañ ko jox sëriñ Fallou Ndiaye ak sëñ Lamp Gueye lépp lu jëm ci wàllu finance moom lañ ko jox sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke kan mi ak sëriñ Bassirou Niang lépp lu jëm ci wàllu communication moom lañ ko jox sëriñ Galofal ak ñi muy àndal lépp lu jëm ci wàllu médical faj ci loxoom lañ ko teg moom moomu rek daaw joxe na daaw jéeg daa joxe benn ñëw yore wàllu faj gi daaw mu ne ma yokk naa joxe ñaari benn boole kook wàllu faj gi maanaam mbirum sëñ bi moo demee noo xam ne fu ci waay yem diine la yaa ci yemale sa bopp ku naan yëgaluñ maag xawma yaa ko tey waaye diine moom àgg na fépp li ci des rek mooy foo ci yem yaa ci yemale sa bopp comme neexoon tey nga doon jëwriñ ne Khelcom ci kaw sa pas-pas ak sa sellal ak sa jëf ak sa yéene ndax sëñ bi lim digal ñëpp la ko digal am itam ñoo xam ne ñoom sëñ Ngóora ñoom lañ jox wàllu café gi ñu yore wàllu googu wàllu organisation bi ñu jox ko ñoom sëñ Bada Sall Alaaji Kan ñoom sëñ Xaadim Seck comme xam nañoo doxeen ñoom ñoo yore organisation bi nga xam ne bu ñuy ñëw lépp dana lalo ci jaamu yàlla boo xam ne day wéri ci liggéey ndax ñun ak nit ñi nag bokkuñu aada sëñ bi day bëgg ñun lépp lu ñuy def nañ ko teg ci jaamu yàlla bu sell guy wéri ci liggéey loolu daal la ñuy woo ñëpp di leen ci jiital xam ni noonu la rek bépp xaalis bu ciy ñëw dañ naan kenn rek lañ wóolu mu ciy jaar mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro Fallou Ndiaye bi tàmbalee 77 143 21 21 bu dee camion ay oto nag duñ ci doyal ndax bii si ñuy dem ñu bari dañ may woo ni ma sëñ Abdou de amaguma oto bu ñu yóbbu oto yi kenn joxuñu ko ñoo koy lijjanti suñu bopp dañoo ubbi ni ku bëgg a jaayante benn yi roñ ngooñ mi ci àll ba ak gerte gi di ko indi ci kër gi par jour 100 000 lañ koy luyee bépp oto boo xam ne bus la buy jógee Dakar jëm Khelcom 230 000 moo koy luyee kii tamit dafa ubbi bit ne li ñu war a togge ci ceeb lépp war naa toll ci 3 tonnes nangam loolu ñun ñoo koy sasoo ak taalibe yi daayira yi nga xam ne ñooy nekk ci réew mi dañ leen a sas ñoom te ñëpp daanaka ay dongale ñoo ko soppe dañoo sasoo ku ne 5000 loolu rek lañ ubbi bëgg ñu sasoo ko te nga xam ne fastabiqul xayraat la alxuraan wax ku la jiitu rek dala njëkk a jóg nit bu njëkkee jóg te ngeen tolloo heure foo koy dabee doo ko xam kon nag nañ njëkkante rek dabee te nga xam ne ku la jiitu na la lii képp nag lañ bëgg lii képp lu ne danañ ci wuy ji ngir masla waaye lii rek lañ bëgg sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke dani sëñ Saliou de bi mu génnee liggéey bi mu wàccee liggéey dañ ni buñ ko wutal bis waaye bëgg na ci lii ñu fiy daje ndax fi la nekkoon màggal gi nga xam ne sëñ Tuubaa ko woote moo tax mu bàyyi këram di ko màggale kër sëñ Saliou woo ci dong yi ñëpp baas ba ni mooy taaroo mokke de moo jënd lépp moo ko jënd ñun danañu bu leen ci def dara lépp moo ko warlu sëñ Seex moo jënd cuuraay yi ñuy cuuraayu sax moo ko jënd nee nañ ñëw ànd ak moom ci màggal ko ci sunna ak bernde yi gàmm gi tamit mu ne nañ fay daje ñun ñëpp lépp moo ko warlu Khelcom gii nag moom la def ba noppi ni li tax mu digal ñu ñun ñu jéemal ko suñu bopp daa bëgg ñu mënal suñu bopp ndax nee na nag wéq na doom ji waaye bañu ko xam nga daani dafa wax ci kàddoom ni for leen ci xéewali sëriñ bi te fuuyu nag bokkut ak fuuyu mooy ginaar gu ànd ak i doomam xam nga cuuj bu foree ëb butit day daw ne beru lekk ko loolu mooy fuuyu mooy nañ ci jël ku nekk lala doy nga beru jariñoo ko bokkut ak fuuyu goo xam ne nag mooy tax ngay fecce ka tëb loolu moom bokkut ak li mu wax mooy fuuyu mooy ginaar ba àndee ki doomam da ngay for dara ni doy na ma nga ne naa bàyyi sama yaay bàyyi samay doom dem lekk ko fee nag dañu faa ubbil loo xam ne ku nekk mën nga faa am li nga bëgg lépp ci ñaq ci yéene ci lépp loolu képp la ñu wax tubarkalla sëñ Abdou Ndiaye ma fàttali rek ne ñu ngi ci wàccaayu bis yu rëy yooyu muy woote Khelcom muy jóge nag Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou jàmbar ja waaye nag xam ngeen ni ajjuma la 21 la ñuy départ fii ci 9h ca kër Serigne Touba gi maa ngi koy fàttali mais xam nga koy demee da nga am loolu yóbbu bu ko defee Mame Cheikh Samb yow yaa lépp lu jëm ci transport man ngaa évaluer ndax def nga ko daaw def nga ko ayat nan nga bëggee transport ba dox na rek ak nan ngeen ko organiser. waaw sëñ Ibrahima ñu ngi santaat bu baax Serigne Touba comme ni nga ko waxee di doole nuyuwaat waa kër Serigne Touba googu di ci jiital Serigne Modou Diang mi nga xam ne moo nekk ca kër ga ak Serigne Modou Mamoun Touré ak Serigne Sidi Diop mi nga xam ne mooy taalibeb sëñ Abdoulaat bu baax bu jàkkaarloo kër Serigne Touba gi di jàmbaar
waaye ñu ngi leen di siyaare bu baax waaye soxna Ndeye Mbacke mi nga xam ne tamit këram moo jàkkaarloo kër sëñ Touba gi ci buntu ginnaaw bi nga xam ne kër sëñ Touba gi dafa nekk ci sànce waaye depuis bañ saabu yi bañ ko yóbbu mën naa ne lu jege juróom-benn weer a ngi wax dëgg yàlla fa la ñu këram la ñuy réunion dafa defee lépp ba ci waajtaayu Khelcom wi sax wax dëgg yàlla këram la ñu koy defee mu jàkkaarloo kër sëñ Touba gi moom it wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko jégglu bu baax ci coono yeeg brouillé beeg yëpp kon xam na ne dalal ñu mel ni ñun moom dafa xaw a doy waar kon moom ñu ngi koy jégglu bu baax a baax ca di ko sant ca di ko ñaanal waaye xam nañ ne liggéeyal sëñ Touba maamam rek moo ko ñor waaye moo taxit yàlla na ko sëriñ Touba fay comme ni nga ko waxee rek dañuy santaat bu baax a baax bi ñu yàlla mayatee tawféex ñu dajewaat fii daje woon fi daaw doon leeral lu jëm ci transport bi comme ni nga ko waxee yàlla bu ñu kattanaatee bañ dajewaat fii dañuy santaat yàlla bu baax a baax xam ne loolu du suñu njàmbaarte waaye ndimbalul sëriñ bi la comme ni ko sëñ Abdou waxee liggéey bi sëñ Cheikh bi mu koy njëkk di joxe boobu siyaare ndongo tërbiya yi la woon nga xam ne distance bi yaakaar naa bi mu ñu koy jox ak bi ñuy dem mutul 2 semaines bañ àgg mooy ndigal li nga xam ne moom la ñu njëkk a jox booba ca booba tamit ba mu koy def maanaam dugaloon na ci loxoom ci zahir man ne yëkkati dara di nga xam ne ci wàllu xéewal yeeg yooyu dañu ko jox waaye ba mu demee comme ni ko sëñ bu waxee ba bàyyee mel ni dañoo bàyyeeg suñu bopp ne lépp nañ ko jaayante def ko comme ni mu ko waxee nag wéq na doom ji waaye bañu ko ngi waaye bëgg mu mënal boppam moo tax day mel ni boobu daal ci lañ yëg ne yokkute gi moom fis na bañ yëg ko bu baax a baax maanaam ba nga xamee ne loolu am na ci lañ yëg yokkute goo xam ne lépp wér na ku ne xam ne comme ni ñu ko wax Khelcom ñi fa daan baaxoo dem day mel ni oto yuñ mën a am rek daanañ ci dugg jaayante ba dem waaye ñun comme dañoo sëñ bi daa am lu mu gàll ci ñun buñ sañoon képp kuy dem Khelcom da nga ci dem ci demin wu teey woo xam ne nii doo am benn fitna da nga dugg ci oto bu mucc ayib ba àgg booy ñibbi si tamit noonu loolu nag li koy waral mooy comme ni ñu ko waxee tamit même dëkkuwaay tamit loolu moom moo ñu ci dal ndax baas yi fi nit ñi war a baas semaine bii ñuy dem rek danañ jiitu ji pour baasal nit ñi nga xam ne même boo yóbbaale wut sa xayma sax boo àggee danañ ne baas bii kat boo amee loo fa lal wala nangam danañ wut sax ay basan yoo xam ne dañ ko fa lal pour ñooñu fa toog comme niñ ko waxee ci togg yi nga xam ne dañ fas yéene même boo indaale wu woon dara bu añ jotee da nga añ bu reer jotee da nga reer bu ndékki jotee da nga ndékki loolu nag ni ñu koy waxee mooy la ñu ci jiital mooy ñun ñi nga xam ne amuñu lu dul sëriñ bi te jàpp nañ ne lu nekk ci ñun ginnaaw bu yàlla wéyee sëriñ bi moo ko def ci ñun liñ man rek mooy delloo ko njukkal delloo gi njukkal nag mooy xam nañ ne kenn ku ne sa kattan wala sa man-man bu ko mënoon lii sëriñ bi laaj wër nañu da nga génne def ko ndax sëriñ bi jaral nañu lu ëpp loolu ndax def na ci ñun lu ëpp loolu waaye comme kattan geeg man-man bi daa am fu mu yem loolu moo tax rek kenn ku ne la nga mën ci sa kattan nga koy def la ca des nag ñu jooyal ko ci taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom pas-pas bokk ak ñoom yéene kenn ku ci ne loo ci mën rek nga def ko jëmmi sëñ Tuubaa tax kon loolu moo tax boo gisee yëgle bi ñaar lay waral rek mooy ñi mën a ñëw comme ni ko sëñ Abdou waxee li gën mooy ku ko mën nga joxe sa alal ba pare ñëw joxe saw ñaq waaye bari na ñoo xam ne tamit dañuy am ngàntul mën a ñëw waaye boo amee ngàntul mën a ñëw ña nga xam ne ñoo fa nekk di ñaq ñooñu yaakaar naa boo yëkkatee seen alal jox leen ko bañ jëfandikoo ko mel ne ne yow tamit mel ne ne ñaq nga ndax nit ku liggéeyal sëñ Tuubaa ba sonn nga ñëw fekk ko fa jox ko café mu naan wala mu ñëw fekk nga jox ko añ mu wër na ceeb bi yaa ko jënd jox ko wala mu ñëw nga jox ko reer ku ne xam na ne am nga yoolu ku liggéeyal sëñ Tuubaa donte ñaar yëpp nag bu mënee am moo gën waaye bu mënta am tamit moom jëf ji moom kon ku ne xam na ne ku ko mën ci tàmbalewul ci lu ndaw wala ci lu bëri lu ci waay tàmbale rek def at mu ne ngeen jël ay bus waaw yéen daal bu ngeen sañoon wàcceel egg nga yi maanaam camion yooyu nga xam dañuy tëj rek waaw kenn du ci yéeg waaw loolu maanaam bëggun ngeen it ñii ñëw barkeelu ñu barkeelu ci paas bi ak li ñuy indi seenu ñaq mu jëm ci tool yi boole ko di liggéey waaw loolu nag comme ni ñu ci waxee mooy du sartu ne booy ñëw na nga indaale nangam comme ni ñu koy wax rek taalib bu ne dañ lay bàyyi ak sa coobare boo ñëwee yëkkati sa ñaar téeméer def ko ca ñu defal la ko boo yëkkatee sa million defal ca ñu defal la ko boo yëkkatee sa ceeb def ca ñu defal boo yëkkatee sa suukar ñu def ko kon loolu dama doon leeral rek ci wàllu laytaayu li waral liggéey bi rek ak mbégte mi ak sant gi waaye ñu ñëw ci transport bi ndax transport bi dafa bokk ci li nga xam ne ndax comme ni ma koy leerale mooy liggéey bi daa doon ay pàcc maanaam ñun ndong yëpp ak soppi yi ñoo ko jëpp waaye dañ ko séddale ñetti xaaj mooy ñi nekk Touba ndong yi nga xam ñoo féete Touba ak li ko wër ñoom ñooy dal daaray Daaru Salaam donc yi nga xam ne ñoo nekk njaareem ñoom ñooy dal daara ji ñuy wax daara Touba Khelcom donc yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ñoom ñooy dal daara ji ñuy wax daara Daaru Xudosu noonu lañ ko séddalee waaye ku ne xam ne Ndakaaru moom da ciy am particulièrement loo xam ne ñeneen ñi amuñ ko ndax ku ne xam ne li lay jëlee Ndakaaru yóbbu la Khelcom rek loolu budget la boo xam ne bu ñu la ko woon ay millions yu bëree bëri lay doon ay millions yu bëree bëri lay doon waxuma laa nag nga doog a dem jéem a xool looy lekk ak looy naan kon loolu moo tax transport bi rek bu ñu la waxoon tey liñ ciy def ci millions
comme ni ñu ko waxee daaw lu mu néew ba néew jël na ñaar fukki biis ca ren ji wóor na ma ni ma gis situation bi lu mu gàtt-gàtt ñaar fukki biis yi moom dana teg juróom wala lu ko ëpp lu mu néew ba néew moom dana ci Ndakaaru kese te Ndakaaru bu ñu koy wax nag mooy lii déparé Colobane Kër Sëñ Touba nga xam moo aju ci ñun ci biir Ndakaaru am na ñoo xam ne ñoo jaayante jëlal seen bopp biis sax dem maanaam ñoo xam ne nii man lu xañ na xataayu waxtu yooyu ay ñooy jaayante seen bopp jël ñu mel ne ay ñoom Ousmane Ngom ñu nekk Yaraax ak ñeneen ñoom soy bu sekk ñoom ñi nga xam ñoo nekk Parcelles ñoom ñooy jëlal seen bopp biis dem wala bu ñu leen joxee benn biis sax ñu jëlaat ñetti biis yu boole ci yañ am dem kon li fi jógee ci biir Dakar ci biis bu ñu ko doon xayma sax dana ëpp 30 waaye ñun li nga xam ne ñun mooy moom nga xam ne moom la mbooloo mi fay rek lu mu gàtt-gàtt dana mat 25 biis ca 25 biis lu mu gàtt-gàtt comme ni ñu ko waxee biis bu ne lu mu néew ba néew da nga ko fay 220 000 aller retour kon loolu ku ne xam ne budget la léegi nag bu loolu jàllee tamit nga xam loolu moo yóbbu nit ñi indiwaat leen yóbbu gi nit ñi indiwaat leen tamit bu ñu demee ba Khelcom foofu tamit dañ fay soxla oto yu am solo ndax oto yi mooy roñ ngooñ mi ku ne xam na ngooñ oto yi ñoo ko oto yu suuf lay laaj lu mel ni ay benn wala ay diiroo yoo xam ne nii wala oto yu mag yoo xam ne dañuy mën a dugg ci suuf si loolu day aaje am ko te loolu tamit luñ ci am lu mu bëri rek du doy ndax tool yi dafa yaatu ca macha allah dafa yaatu ca dafa yàlla daf cee def tawféex ren wax dëgg yàlla def na ci tawféex wax dëgg yàlla moo tax tamit day aaje tamit ay saako ni ñu koy wax yoo xam ne day mën a roñ ngooñ ak gerte ak camion yu bëree bëri camion moom luñ ci am rek ndax loolu daaw bokk na ci sax li xaw a tardé liggéey bi nga xam dañuy mujj obligé dañuy dem Touba di loué ji ay camion ngir ñu ñëw ñu roñ ngooñ mi ak gerte gi kon nag loolu foofu man fa may jeexale rek mooy damay lancé appel mboolem taalibe sëñ Touba boo xam ne nii yor nga jumtukaay boo xam ne nii mën naa yóbbu nit ñi ñi ngi la ciy woo ca xam ne foofu lu fa waay def rek Sëriñ Touba dana la ko fay moo xam oto bu mën a transporter nit yóbbu ko indiwaat ko moo xam oto boo xam ne nii boo demee dana mën a roñ ngooñ mi roñ gerte gi lépp lu ci waay ma nag bu ñu fa demee tamit gasoil dañ ko fay jëfan bu ñu la waxoon tey li ñu jënd foofu ci gasoil rek da nga naan déedéet kay ku ne xam ne Khelcom fi ne bu ñu la tegaloon budget bi nii da nga naan ñii sax organiser ko xanaa déedéet lii munuñ ko dajale ba organiser ko nii mu dajale waaye ku ne xam ne loolu tamit ndimbalul sëriñ bi ak tawfeexam waaye daal man maa ngi lancé waat appel bépp transporteur boo xam ne nii mën ngaa joxe sa oto ñi ngi la koy daggaan ci jëmbi sëriñ bi rek tax ca lépp loo xam ne xam naa ne de waaye def na ko ci boo ko fasee sëriñ Saliou dana la ko def moo xam oto buy yóbbu nit ñi moo xam oto buy indi nit ñi kon ci sama tur wi nga xam ne man maa ko yor ak turu mbooloo meek jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ñu dajale fii ñu ngi koy daggaan képp koo xam ne daal man nga oto ñu ngi lay ñaan nga indi ko moo xam oto bu mën a yóbbu nit ñi moo xam oto bu mën a transporter nit ñi yóbbu leen indi leen moo xam oto bu mën a roñ ngooñ mi ak roñ gerte gi ca loolu tamit da ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo bu yaatu ndax liggéey bi dañ ko bokk ak yeneen fi ne nii am na yeneen oto yoo xam ne dañ leen war a yóbbu ci fu mel ni ay Bambey séeréel ak ay ndàngalma ay yu mel noonu foofu yëpp dañ faa am ay mbooloo yoo xam ne ay oto ñoo war a dem foofu te ñun ñoo leen di jox oto yi ñu jëli leen pour yóbbu leen te loolu lépp oto moo koy def kon nag ku ne xam na ne lii tawfeexi sëriñ bi ni ma koy waxee rek liggéey bi moom ñun bu fekkoon weer la danañ ko fa def buñ fa nekkoon tamit di lekk laax di lekk cere ñun moom amuñu sago ci lu dul liggéey bi jeex moo ñu fay buñ fa duggee lu dul liggéey ba jeex du ñu fa jëlee loolu nag kon bépp taalibe bi boo xam ne mën nga cee jàpp ca woyofal ñu loolo ba nga xam ne danañ bokk ak yow tawféex ji nga xam ne moom la sëriñ bi tasaare ci ñun ca tamit lépp lu ci waaye def daal maa ngi ñaan nga jëjee tawféexi sëriñ bi ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm di ñaan tamit yéen wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na lool ñi ngi ñaan daal suñ borom defal ñu tawféex comme ni nga ko wax numéro boobu ñu joxe maanaam mooy numéro sëñ Fallou Ndiaye lépp lu fi am képp koo xam ne tamit am nga mbooloo muy dem maanaam nga xam ne bëgg nañoo dem doon mbooloo mu bëri mooy numéro bi yaakaar naa Cheikh Mbacke jox na la ko 261 bi 21 48 boobu mooy mbooloo mi nga xam képp koo xam ne mbooloo nga am muy dem maanaam boo ci wootee bu soobee suñu borom danañ fexe ba mbooloo ñu orienté la ba sa mbooloo ñëw wala boo amee oto booy joxe tamit danañ fexe 21 48 boobu mooy sama numéro mooy numéro transporté boobu képp koo xam ne daal am nga mbooloo mu bëgg a dem boo ñu wooyee danañ la orienté ba wax la fi nga jaar ba mën a dem wala tamit boo amee oto boo xam ne mën nga koo joxe mu nekk ci liggéey bi tamit maanaam ñu ngi la ciy sàkku seen dimbal bu baax a baax ñu ngi yaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir sëñ tàmbalee koog bisimilahi rahmaani àggalee koog alhamdulilah ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñu dee cee ngërëmal sëriñ bi ak tawfeexam sant nañ bu baax a baax jërëjëf Mame Cheikh Samb dégg ngeen ci wàllu transport bi ndax événement la bu rëy boo xam ni xam nga sëñ Saliou moom bu wootee ñëpp ay bëgg a dem tabarkalla kon na ngeen bàyyi xel ci ni transporteurs yi ñi ngi leen di dégg te am na ci ñoo xam ni jombul sax bu ndee moo des fukki minute dana ubbi téléphone te am na ko bëgg a jokkoo bëgg a def
dara ci wàllu liggéey bi te loolu lépp pour yaatal rek ndax yéen lu baax rek lañ tax a jóg te ndigal li sëñ Cheikh mooy ndigal li sëñ Saliou te mooy ndigal li sëñ Touba kon xam naa ni dama lay yolomal rek ndax bëgg naa sëñ Lamp Gueye jege si gannaaw bu ma ñëwee nag ci sëñ Khadim Gueye gëm mi nga xam ni nag tabarkal lépp lu jëm ci wàllu cuisine maanaam xéewlu café Touba yaag mburu yaag dëxën yaag ceeb yaag cere ya yooyu yëpp xam nga doo ngay tar bi dañ koy soxla te it léegi sax ña fay ñëw soos la ñuy lekk yàpp ak mburu dañuy lekk ndax sëñ Saliou moom li kenn du ko liggéeyal di tumaranke ma bëgg la laaj nu ngeen di organiser ci wàllu parce que dégg naa léegi sëñ Abdou Ndiaye ni soxla nga 3 tonnes ceeb ren 5 tonnes nga am bala 6 incha allahu taala parce que am na ñu lay dégg ñoo xam ne tubaarkàlla bàyyi nañ ci xel waaw sëñ waaw maam Cheikh Mbacke lu mu waxoon nañ ko jàllale rek cañ xaw ci kii tey jii nii dafa am ci dongo yi ñoo xam ne muy ñoom sëñ Alaaji Kan ak sëñ Xaadim Jaañ ak kii dafa am benn karawaan bu ñuy def ndax comme niñ ko wax Lamp Fall jàmbaar ngeen waaye yëgle moom du doy dafa am karawaan bu ñuy def nag di wër di yëgle Khelcom waaye ñu xam ne karawaan boobu li ñu ci jublu mooy du karawaan wër boo xam ne dañuy wër di laaj xaalis waaye karawaan la boo xam ne dañoo jublu dañ koy yëg comme nii ñu nekkee ci télé bi di yëgle karawaan boobu loolu lay umb ñaare nag boo dee def karawaan bi day am ñoo xam ne dañ seenu xër ak seenu bëgg sëriñ bi lañ naroon a joxe sax bu ñu ñëwee tasee yow dañ naan la am yóbbaale ko dëgg la boo koy jël nag am na ñoo xam bu ñu tasee yow sax dañuy yaakaar ne da ngay wër di laaj waaye ñun waruñu di laaj kenn ñun waruñu di laaj kenn ñun daal li ñuy def mooy dañuy toog fii comme ni ñu ko wax am na numéro bu ñu joxe képp koo xam ne sa diggante ak sëriñ bi jaayante ñor na la nga def ko fi rek ci jëmmi sëriñ bi tax fàttali numéro de transport ndax transporteurs yi am na ñuy joxe message de laaj numéro de transport mooy 261 21 48 lu ko jiitu 77 261 21 48 waaw boobu mooy numéro transport bi waaw kon mooy numéro transport bi yéen ñi yor oto bëgg waaw ñu yóbbu waaw bëgg dem ci liggéey bi sëñ Saliou bi 77 261 21 48 ngeen di woote waaw kon nag ñi ngi santaat bu baax a baax kon nañu bàyyi sëñ Lamp mu ñëw àggale ma bàyyi ko mu leeral ci temps waaye ne maa ngi ziar sama benn wóolare woo xam mi ngi may seetaan Serigne Moustapha Babou wax dëgg yàlla nekk ca Colobane day sama xarit day sama lépp téere yi lañ ma ci joxoon lépp moom laa ko jox mu ne ma dana jaayante lépp wax dëgg yàlla kon moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal di ñaanal Serigne Cheikh Samb moom it tamit ma ngi ca maquette ba moom it xam naa mi ngi ñuy seetaan wax dëgg yàlla moom it jàmbaar la ñi ngi koy ñaan ci dongo yi la woon foofu lay liggéey moom it ñi ngi leen di sant bu baax daal di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal tawfeex ak taysiir di ñaanal Serigne Cheikh nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ñaanal jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne mooy kenn di Serigne Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi nga xam naal na ko yéene liggéeyal Serigne Touba mu àggale ko jàmbaar la ci liggéeyal Serigne Touba bi ñu ngi koy ñaanal daal mboolem aw fanam gudd lool ba doon kiimaan ci kaw suuf yàgg fi te lool te ànd ko wér ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf maam Cheikh Samb xam naa kon dañuy waajal Lamp Gueye bu ñëw waaye auparavant kon ñun dem régie ànd ak ñoom ci liggéey boobu ndax bëgg nañu Lamp Gueye ñëw nga toog tuuti rek bu régie joxe feu vert rek incha allah danañu dalal Lamp Gueye mais damay ñëw ci sëñ Khadim Gueye gëm wax naan lépp lu jëm ci xéewal ci Khelcom mu di ci nag jàmbaar la ñu dañuy liggéey waaye dañuy xéewlu de loolu lu mat a bàyyi xel ndax am na koo xam ni bu nekk ci waar wi moom da nga naan kii mën na cee des waaye bu dee xéwal da nga naan kii mën na cee des murit nag loolu moom yàlla dañ leen ciy dimbali te tubarkàlla yow it dafa naan da nga ko waajal bu baax a baax a baax a baax a baax waaye ndee leen togg lu tooy ci tool yi ndax murit dafa gaaw ci tooy te fam yoo xam ne mbaxal yu tooy ak yooyu dafa baax ci ñi kuy liggéey ndax mooy génne ñaq yi kon léegi ci yow laay ñëw rapidement rek nga wax ma nan ngeen ko organiser ren ak daaw noo mën defee après bi daaw ak ren nan ko songee liggéey moom jërëjëf Baye Ibrahima ñooñu santaat yàlla bu baax di amaan mbégte ci sa laaj bi ndax dinañ am mbégte tontu ci leeral ci nit ñi ndax boo woo am mbooloo ban ñëw yaakaar naa ak liggéeyu mbàcc ni mu mettee te diis ñu nekk ci tool yi doon ay jàmbaar yi fàkk tëdd ñooñu faaw nga am ci ñoom taxawaay boo xam ne ci wàllu togg ci wàllu ñam wax nga ko léegi say biir wax muy ñam mu tooy ndax boo xoolee bi ñu sëriñ bi dimbalee ba jox ñu liggéey bi biñ koy doog a commencé yëf yi am na foo xam ne àggu fa woon waaye daaw rek sëriñ bi dimbali nañu ba nga xam ne añ li ñuy taal ci ay cin dina àgg ci 40 mbana te reer bi ñëwagul ñu am taw féexi nag comme soppe yi ak góor yàlla yi émission yu mel nii bu amee ba nga jàllale ko ba leeral leen liggéey bi ndax bëri na ñoo xam ne ñoo ngi toog seen ruq te xamul dëgg mbir mi ak jëf ji nan lay demee tey jii nag boo leen ko leeralee ñoom seen jëmm dañuy am mbégte am ci kontaan ba mën a yëkk seen ñaq di ko ci def moo taxit dañuy lancé appel boo xam ne mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu lu jëm ci ceeb ndax suñu Abdou xam naa ne sànq ci biiri waxam ni mu la ko leeralee li ñu bilan bi ñu defagul ren rek ëpp na 7 tonnes ndax boo xoolee bis bu set añ ak reer
mën naa wax ne di nga sóor lu tolloog une tonne ceeb ndax boo totalee li ngay togg ci añ ñeent fukki mbana reer nga def ñaar fukki mbana ak juróom-benn loolu boo ko xoolee day doon loo xam ne lu kiimaane lay doon te góor yàlla yi tamit dañoo am yéene yi añ yi muy teel a noppi nga xam ne midi fu mu jotee rek dina fekk ñu dugg ci biir tool yi commencé jox góor yàlla yi añ bi ndax da ngay gis jàmbaar joo xam ne bu liggéeyee ba kattanam wàññeeku boo ko taajalee ñam woo xam ne xewlu na ci ba yëgaat boppam bu jugee rek day amaat kattan goo xam ne day mën a nekk ci tool yi te loolu mooy gaaw xiif baaxul ci nit moo tax dañuy soññi mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñ kaddu lu jëm ci ceeb nag xar xeebun dara tamaate tige dege lenn manquéwul ndax foofu de lu fa waay jëfal ko Serigne Saliou tige dege luñ ci togg maafe waaw léeg-léeg dañuy defar ay maafe ndawal yu sap yoo xam ne ku mel ne ñoom jëwrin boo leen bettee ci tool yi dana am laxas waaw day am laxas loolu moom la gars yi tuddee vitamine C waaw léeg-léegi tamit nga defar ay cere basé yoo xam ne góor yàlla yi guddi gi dañ ciy mën a xéewlu ba nga xam ne buñ xëyee suba rek dinañ am vitesse woo xam ne balaa añ bee mën a egsi dina leen téye moo taxit dañ ci jaajëfal suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ak ñoom moom la Serigne Abdou dénk waañ wi ku mel ni jëwrin Mamoun Sey ak mboolem ñi nga xam ne ànd nan dañoo engagé wu ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñi nga xam ne ñoom la Serigne Abdou jël liggéey bi jox leen ko ñu ne ñoom bala leen cee kenn fekk dañuy commencé seen ñàkk bopp ndax jëfal Serigne Saliou kenn du leen ci jiitu ndax boo doonee tout tànk ñu jël la jox la Serigne bi mu def li mu def ci yow liggéey bu mu tegaat sa loxo balaa kenn ñëw yow na nga ca wane sa kemtalaay kattan ak sa kattan moo taxit ñoom ñoo ngi leen di sant di leen soññi le 17 bi leen war a jiitu ji nga xam ne tey ji 9h bu nit ñi déparé Dakar jëm ci Khelcom dinañ togg ñam ba xam ne oto bu egsi rek ñu mën laa taajal nga xéewlu mën a tàbbi ci tool yi waaw waaye bu leen ci fàtte nag keccax ak ñebbe ak géej gi moom ak géej gi day yokk mu ñu vita yooyu dañoo am fer guddi ga nga boo ko fanaanoo nelaw noppalu tuuti nelaw boo jógee da ngay amaat kattan yooyu di leen ci bàyyi xel cere lu mat di bàyyi xel la ci guddi gi surtout ndawal gi baax na waaye lu mel na yaa ngi wax ceeb bi mais fekkente ni ceeb bi bari na aussi te nag yi bëreegul xar yi da ngeen dem mujj sëmb bu lay mujjee rek waaye na ngeen soññee ci nag yeeg ceeb yeeg daal gi am na solo ndax yàpp dafa baax ci koy liggéey ma bëgg nu góorgóorlu ci baax nag bàyyi rek gis nga daaw sëriñ bi dañoo defal tawfeex joo xam ne yaakaar naa ceebu jën benn yoon lañ ko fa togg ceebu keccax benn yoon lañ ko fa togg li ci des lépp sëriñ bi dañoo dimbalee ay xéewal ay gàtt yoo xam ne bis bu set nga tëral ñaari gàtt togg jox ko murid yi ndax liggéeyub sëriñ Saliou moo toll noonu ba ñu sëriñ bi ne feral naa leen ci la lépp màbbeeku ñëw ci ñun moo taxit li ma naan la dañuy lancer appel ba Mboora daaw bi ñuy ñëw mbooleem lu jëm ci suppeme ak basante ak xeetu ndugg mu tooy yooyu noonu ba Mboora ngi lay seetaan de waaw donc Serigne Ousmane Ndiaye ak Serigne Modou Aada Thioune moo taxit mbooleem koo xam ne yaa ngi ci marché yi rek lu jëm ci soble kaan yi xeetu jumtukaay yoo xam ne waañ da koy soxla da ngaa bëgg wax ne daaw marché Mboora joxe nañ ci loo xam ne ñu ci bëri ci wàllum ndugg kenn joxu ko moom kay sëñ bi ñoom daaw moom wax dëgg yàlla ñoo ciy mënaat ren de ñoo ciy mënaat ren ndax Serigne Touba moom boo ko defalee dara bu ëllëgatee mu yokkaat la moo taxit ñoo ngi soññi ñëpp bàyyiwun kenn ku nekk na nga xam ne daal liggéey bii ñoo ngi ciy woote ndax woote gi tamit bëggun lu dul di leen jariñ sëriñ bi moo daan wax ne nit ki nga xam ne da ngaa dëkk ak moom buñ la joxee ndigal na nga ko njëkk a yëgal kon moo taxit ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Serigne Touba bokk Serigne Saliou ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii nii comme ni nga ko waxee tamit képp koo xam ne mën ngaa jënd géttu nag dàq ko mu ñëw Khelcom ñoo ngi la cay xaar bu soobee yàlla tubarkalla kon nag di dégg ngeen tubarkalla ni ko sëñ Khadim Gueye gëm waxee moom gëm na ni cuisine ba dana baax te cuisine ba bu liggéey baax cuisine baax rek tubarkalla macha allah ku ñibbi si doo tooyi te nag jar na ko sax ndax Serigne Saliou Mbacke Serigne jàmbaar jooju nga xam ni bu ma seen bi waxal ko da lay ñeewante ndax xam na ni liggéey indaale ci bi yool ak ci ndeysaan ne la yàlla farale say bàkkaar moo tax liggéeyal waaju baax am solo ba tax na danaa di sew si xanaa balaa événement bi balaa émission bi jeex waaye damaa bëgg a di dalal nag koo xam ni nag mooy central bi muy Lamp Gueye parce que bu ne Lamp Gueye finance mooy lu jëm ci xaalis même bu ne gouvernement ministre bi fi des finances sax mooy nga xam ne xaalis bi moom lu waay dugg di génnee dana comme mooy di budget bi sëñ Lamp nan ngeen di évaluer Khelcom bu jubsee nan ngeen def ci wàllu liggéey ak finance bi ak fu ngeen toll fi mu ne. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ak salaamaaleykum. sëñ Ibrahima ñu ngi lay siyaar. di siyaar ñu seqal plateau bi suñ jëriñ sëñ Abdou Ndiaye. sëñ Khadim Gueye ak ñi ñuy seetaan ñëpp rek. di leen jox seen wàccuwaay di nuyu borom kër gi. waaw sëñ Ibrahima comme ni nga ko waxee rek xam nga liggéey bi dañ koo def ay ponk yu bari te yaatu kenn ku na ci ñun rek lan la dénk rek loolu dong mooy sa yitte
fi ne ñun li coow li bari man ak Sëñ Fallou Ndiaye ñun ñu fexe ba am xaalis rek dem ci jàmm dikk ci jàmm loolu moo ñu yitteel ndax kenn ku ci ne la dénk rek nga bëgg nga fexe ngay yittewoo ngir mu àgg fa nga bëgg mu àgg fa waaye nag li coow lii bari maanaam ñun moom ñoo yor nga xam ne nii bu doon ab oto la moteur bi ñoo ko yor ndax xam nga ku tudd Khelcom tuddi biis tudd ceeb tudd diwlin tudd gasoil war nga fa il faut xam ne loolu xaalis a koy def léegi nag ñun nag li nga xam ne nii programme bi njëkk a tëral nga xam ne nii ci wàllum finance bi ñun ci suñ jëmmi bopp ñun ñoo toog waxtaan sasoo ci suñu biir ñun daayira bu ci ne am na daayira fédération boo xam ne nii 28 daayira la 28 daayira yooyu ñun ñoo toog waxtaan sasoo ci suñu biir daayira bu ci ne 500,000 tuddee ko wàccaayu Khelcom nga xam ne kon ñun jëkk-jëkkuñ ji rek di toog ci télé bi rek di woote Dakar wala national au niveau de Dakar am na ci ñoo xam ne tam ñu ngi ci diaspora bi waaye li ci ëpp doole daal moom fii ci Ndakaaru lañ féete ak li wër Ndakaaru lu mel ni waa Mboro ñu ngi ciy àndal ak waa Saint-Louis ñoom itam am nañ ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom dañu daanu ceeb mbay ma daan ko indi am nañ ci yaakaar léegi bu ko defee ñun noonu la ñuy def programme financier maanaam fexe ba maanaam liggéey bi ñu tàmbalee ko ci suñ bopp maanaam sasoo daayira bu ci ne 500,000 bu loolu jàllee ñu soogan nag loolu bu indee station yi ba noppi nag ci la ñuy soog a xool nan la ñuy programmer comme ci suñu xaalis mi ngi wax ne maanaam ñoom ñi ngi war a dem le 17 ñoom am na loo xam ne nii finance moo leen koy jox ñu jiitu dem jiitu foofu noonu biis yi ñuy wax ni itam lépp ci financement bi lay jóge te xam nga ne daaw maam Cheikh Samb wax na ko léegi daaw jënd na lu toll ak 20 biis te bokkut ak maanaam ñi nga xam ne nii ay góorgóorlu lan nga xam dañoo dem ba wut seen mbooloom bopp fexe ba wut seen i financement yi bopp di yóbbu seen bopp bokk ñu ñooñu nga xam ne nii maanaam bu loolu jàllee gasoil dong rek fi mu toll nii maanaam c'est Khelcom liñ ciy def gasoil rek c'est Khelcom liñ ciy jënd rek maanaam ëpp na daanaka maanaam 500 litres 500 barigo waaw loolu man xam naa ci dara ndax man at yi ñu passé yëpp man maa ko yor waaw daanaka bu ñu demee ba nga xam ne diggante roñ gerte gi ak roñ ngooñ yi moo ci des maanaam saa boo xëyee 400 litres moom da nga ko joxe moom waaw ñaari bërigo ñu manqué wul dara maanaam donc solo oto yi moom ñu dugg ci biir tool yi xam nga loolu nga durant 7 jours juróom-ñaari fan xam nga loolu kon xaalis bu baree la waañu saa boo xëyee waañu mag bi lu mu gàtt da nga jënd ci luy mottali togg gi da nga see jëndaal lu tolloog téeméeri junni ak ñeent fukk xaalim géey mi mooy dem tubaandu gi ci wàllum financement laa lay wax rek waaw ndax li ñuy togg dafa bari xam nga bu fekkee da nga bëgg di togg bis bu set añ 40 mën a reer 20 mën a mbanay la ceebu ndawal léeg-léeg mbaxalum ndawal léeg-léeg cerey baase waaw ñoom wax dëgg yàlla jàmbaar la ndax dañuy jéem a nag wax dëgg yàlla topp suñu bëgg-bëgg ci dégg de waaw noonu da lay demee nag wax dëgg yàlla xanaa ñu jéggalu leen rek léegi bu nga liggéey ba ci café sax café ak suukar sax fi ne liñ koy ñàkkal solo ba luñ ko tudd maanaam la ciy dem ci xaalis tey buñ la ko waxoon da nga naan lu mënul nekk nga xam ne ni Khelcom ji lépp rek maanaam ab xaalis moo koy def waaw ab xaalis moom moo koy def nga xam côté boo ci dugg rek daaw àgg nañ ci sax fi ne daaw bi ñu demee ba liggéey bi àgg roñ gerte gi des ak roñ ngooñ mi àgg nañ ci luyewaat ay benn ndax li ñu yoroon ci ay benn mëtiw maanaam nit ñi dañoo mëtiwut benn yi nga xam ne dafa am ñoo xam dañoo toog liggéeyuñ ngir ñàkk mën a am gis lu ñu liggéey nga xam dañoo mujj walantuwu daal di luyewaat ay benn ñëwaat indi ko ci tool yi ngir liggéeyee ko loolu lépp nag li ñu koy may nag mooy ñu mën a ñu am financement bu doy la ilaha illallah te suñu bopp lañ ko tàmbalee yaatal ko waaye ku mënta leble nag war a mën a fay bor Serigne Saliou ñëpp am nañ ko ñukkal waxuma ne dongay tarbiya waaye adduna bi jullit yëpp moo ne woon bu ma jiitee dinaa leen nik bu leen gisul seeti leen sëñ Abdou Ndiaye jumtukaay ñooy ci logistique bi maanaam bu ngeen dem Khelcom du ngeen demee loxoy neen lu ngeen di yóbbaale fourchette yaag yay roñak yooyu yëpp leen ko soxla mais ci yenn anam ngeen di defee tamit loolu ngeen di récupérer matériel mel noonu waaw lu mel ni lépp lu jëm ci wàllu radu mooy li ñuy bàcce ku mel ni Serigne Mawo Fall ak ñi muy àndal ñooy ñi ci gën a yëngutu ñoom daaw lijjanti woon nañ ci lu bari sax ñu dencoon ko dama bëgg mu gën a yokk
waaye koy xare ji na xam ne naa war a xam ne daa war a yor ngànnaay sëñ bi dane yow sama xarit bu rëbbu bilaa silaahin xoddidaa ci loolu nga yor ngànnaay luñ daas mbaa du ca Masaalikul Jinaan ca Masaalikul Jinaan mi ko Masaalikul dane nag moom bu rëbb mukk te yoroo ngànnaay luñ daas wala nga yor ngànnaay te rëbboo yëpp yëfi dof la da ngaa war a yor ngànnaay lu ñaw ba noppi rëbbi yoon wi tërwut ci xalaat ak yaakaar sëñ bi dafa wax ci Masaalik ni ñi dem sawara ñëpp biñ leen laajee ñi ci ëpp li leen fi indi dañ ne xanaa bëgg a def dara naan naa xaar ba nangam murit du xaar chaque jour nekkal si doomi waxtu murit du xaar du calcul jamono ji nag ñëpp a mar yóbbee na nit ñi ñuy naan ndox ma bon ñenn ñu ndox mu nëx ñenn ñu ndox ma leneen sëñ bi dani nit ñi ku teg ndox mu mel nangam fexeel ba tegal ko ndox mu teey rek samitu wajihtul bahra fil bahri xaadiman li man axjalal yaquutu maakaana yalfasu sëñ bi daa wax ci muqaddimaat ni nit ko mar bu dëgmalee géej xalem war a dal fi ñu jëm géej la maa la wax ne la géej la laa ilaaha illallaah sëñ bi nag ay waay adduna bi déewul leen ni waay sëñ bi nag dani farxam saqiran la takun mu daqira anu la yaa dan min nasihatin tura yërëm nit mooy teg ko ci li koy jëriñ waaye boo ma doon may million par weer yi tamit du ma doy fokk ma yelwaan nit da ngay def dara yàlla barkeel ko loola doy la moo tax ñun yërëm gi ñu yërëm nit ñi moo tax duñ man lu dut nañ dem Khelcom du ma sëriñ du ma seex waaye doomi gor laa dañ ne nañ ànd liggéey yi fee nga xam ni fa la lépp nekk dafa am ñaari numéro yoo joxe ku mel ni 77 143 21 21 mooy numéro boobu du nekkul numéro bu ñuy laaj ak xibaar ak yooyu numéro boobu dañoo bëgg lépp lu waaye di def ci xaalis boo xam ne 143 21 21 waaw 77 lépp lu jëm ci xaalis dañoo bëgg nga def ko ngay jiital xaalis boobu bu ñëwee mooy jox Xaadim Ngay lim soxla jox maam Cheikh Samb lim soxla jox keneen lim soxla jox waa communication lim soxla numéro maam Cheikh bii mooy numéro bi nga xam ni moom la ñuy laaj oto yi oto ku ko bëgg moom la koy laaj donte jox nañ ko nangami bii si tamit moom mooy joxe oto yi moo tax ñu joxe numéro boobu man mii ngay gis am na ñu may yóbbante xaalis ñu nekk Italie muy sëñ Moustapha waaye xaalis bi may yónnee rek ci sama tur day metti ci man ndax dem gi may dem di ko jëli ndax ñee ñoo ëpp jot ku ne la nga ko jox boo ko joxee dina ko jox mooy li kii wax sëñ bi xam nga daayira yi nekk Dakar ñoom ñëpp dañoo sason 500 000 yéen bu ngeen defee loolu day doon dimbal ci ñun te kenn duñu takk saret nit ñi defuñu ngir yàlla ñenn ñi dañ lay def ngir bëgg boo xewlee ñëw ñenn ñi ne la jox ngir nga dara jàll leen te ñun dañoo amut jotug jàdd jëm ci kudub sëriñ bi ndax moom lañ jox suñu bopp keneen amut ñun ab sañ-sañ léegi boo demee Mboro tamit ñu wax dëgg yàlla jëm Kayaar ñu ngi ci waajtaay woowu boo demee Louga ñoom sëñ Cheikhouna Fall ñoom sëñ Jiililoo ñu nga ca boo demee Ndar ñoom sëñ Ablaye Ndoy ñu nga fa waaye dama lay leeral ni daara yi ñu war a liggéey daa doon daarul Mu'in dañ ko cee yokk ren ak daarul Xudduus ñu jógee Dakar du jëm ñooñu wàllu googu la ñuy dar ñu boole Touba Khelcom ak daaru Chakoor ñu jógee Njaareem jëm wàllu yooyu fa la ñuy jëm Touba ak Lagan ñu nekk Touba jëm wàllu yooyu fa la ñuy jëm ñu ngi woon ak ci liggéey bi ñu tàmbale ci suñu kërug bopp gi muy taalibéy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke yi taalibéy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke yi ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci liggéey bi ku ci mel ni sëñ Abdoulahan Ndiaye mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu oto ak ya ca des moo ci daan jiitu ñu ngi ko ci soññi di ci soññi waa kër gépp ku mel ni sëñ Yaatma Ndiaye nga xam ne wàllum ndox sëñ Abdou Touré ñooñu ñu ngi leen ciy woo suñ mag ñi tamit ñoom sëñ Matar Jaxate nañ jàpp ni ñun li ñuy def ñoom lañ koy defal ñoom sëñ Modou Gueye ñëpp képp koo xam ne daal nañ la gis sëñ bi daal ñu ngi lay woo ci lii te nga xam ne yoon wi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke dama doon waxtaan ak moom ni ko sama baay da dani ma ak taalibe lu ne mën na koo maye ba mu des ay pexe ak i tappale mu ni ma ak politique maanaam yoon la woo xam ne ci jëf ak ñaq ci la nit kiy jariñoo bu ko defee rek kon ñun ñëpp nañ ci gën a bàyyi xel baax bu dee tamit waa diaspora bi xam nga comme niñ sasoo rek la waa diaspora bi sasoo boo demoon France ñoom sëñ Moussa Seck nga fa ñoom sëñ Abdou Kane ñoom sëñ Yapsa ñett ñooñu ñëpp fenn fu ne am nga jëwriñ ci fu ne am na fa boo demoon Italie sëñ Moustapha Sylla mi ma lay wax sëriñ soxna Fat Bintou Fafana sëriñ Assane Fall ñoom itamit ñu nga fa boo demoon fu mel ni Brésil boo demoon Mourtala Seck mu nga fa ak sëriñ Pape Seck ñoom boo demoon Brésil ñoom sëñ Bamba Ñang ñu nga fa boo demoon Amérique ñoom sëñ Saliou Faye ñoom sëñ Abdoul Khoudous ñoom itamit ñu nga fa boo demoon fu mel ni Maroc ñoom sëñ Ahmed Diagne ñoom ñu nga fa dama bañ lim nag di juum ndax Samba Diop moo yor loolu waaye amut benn réew boo xam ni donte ñetti nit lu ñu laaj ñu fa tënku ànd ak ñun ñi ngi ak ñun ak ci biir réew mi ñu ngi ko yëgal ñëpp liggéey la boo xam ne mooyelu wuñ ko kenn ndax nit ku nekk ëllëg dinañ la laaj yow ndax def nga li nga war a def boo nee waaw ña nga dëkkal mën nañoo am ak yow ci àq ne lu tax ba ngay def la nga def
waxoo ñu woon ni war ngaa def nangam ndeysaan yëguma woon nag ëllëg du lay looloo tax ñuy woo ñëpp ci liggéey bii nga xam ni sëñ bi bàyyee naw ñu ko bàyyee ko ñun ñëpp alxuraan daa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fastamsik billazi uhiya ilayka fastamsik billazi istamsik na mooy ngëbal li nga xam ne moom lañ dox wa innahu la sikrun laka wa li xawmik wa sawfa tus'alun moo tax loola rek ngir sàmm loolu moo waral lii ñuy def ànd ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci njëlbeen gi nekk ci mujj gi doon ku bañ ku wàccu yoon moo tax toujours damay wax ne ñun ñi ñuy tànn di leen def ay jëwriñ ci régions yi ak gox-goxaan yi li ci jiitu mooy nañ jub sëñ bi dani jëwriñ kenn du ko tànn ku ëppi pexe mbaa ku dàq lijjanti waaye dañoo war a tànn ka gën a jub ka jub daal mooy ki nga xam ni wala si moo man laa yasaalu hamida li rabbi ila hudaw xaida waxuñu ko ëppi pexe mbaa ko ëppi alal ndax alal jeeg pexe yi jëriñ ñu dara loolu sëñ bi la dem am maanaam yamale am ñetti nit ñu ci ànd ak ñun ak téeméer nañ ci yem ndax ku ne nag wax dëgg yàlla sëñ baa ngi ñuy suturaal sa bopp kenn xamalu la dara lii nga xam ne sëñ bi la jëm tamit nañ ci yóbbu nam ware saa su ne rek may fàttali ci demeen wi sëñ bi dane woon bu ñuy dem Khelcom ak buñ ciy ñëw nañ mel ni ku jóge xeex Badar ku jëm ci Badar mbaa ku ci jóge ci sikkar ak ca melokaan wa ak dalga ak jàng alxuraan ga ak jàng xasida yi waaye kenn du dem Khelcom mel ni ku jóge ci barab fowukaay ya du yuuxoo ko saagaa ko bëre yooyu bokk ci dañoo bëgg tamit comme ñoo woo nit ñi bu ñu demee ba àgg nañ dawal suñu aaday bopp yi xam nga njàngum kuréel bépp dañ koo teg ci sëñ Modou Samb mi ak sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne moo bind xasida yi nga xam ne ñun am nañ xasida ma gis ñu bind ci Khelcom maanaam pourquoi loolu xam nga nag ñun suñ lépp rek ko ndax sëñ Touba dana yaa saaxi kul ma sixta tafal misloo waxali lan man sixta taq du sëkloo nit ki boo bëggee mu jub da ngay fexe ba muy lekk lu dagan xasida yi sëñ bee ñu ko tànnaloon xam nga sëñ bi xasida gi mu tënki bismillahi rahmaani rahim doon fukki araf ak juróom-ñeent alxuraan dane xale yaati sata xasar bëkki néegi sawara yi fukk ak juróom-ñeent la bismillahi rahmaani rahim ku ko tudd mucc ci ñoom moom la sëñ bi taalifa xasida gi mu tuddee bismillahi la si xuraanu xat natala ak sol xixdati gi tàmbalee sallat lañuy sati rabbi ansala suwara sëñ Saliou woo ñu ko tànnaloon nañu addis amut fu muy yem xasida yi mënu leen a xam lépp lii maa leen ko tànnal ngeen ciy jàng di ci ëm ngërëm ñu bind ko di ci ko weccee koo juróom fukk donc delloo ko ci alxuraan delloo ko ci liggéey bi ki koy jàng di ci am barke ki ko bind tamit Mor Ndiaye la nekk may de soxna may de moo ma jox bii waaye maa ngi ñëw léegi jox ko sama juróom fukk fi ñu toll juróom fukk lañ koy weccee téeméer sax laa koy jox mu génne gis nga génn xasida gi sëñ bi dani waaw salaamaaleykum sëñ jël ko waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ bi tur wi ak fooy wootee waa sëñ Ibrahima Thioune waaw waaw seen mbokkum taalibe Ibrahima Gueye ndeysaan noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di nuyu suñu mbokki donga daara yu tedd yooyu toog ci jotaay bi di teg nuyoo bi ci loxol suñu Abdou Ndiaye jëwriñ waaye nag di ko jaare Serigne Abdou Thioune Madior ni nga taxawee jotaay bi ànd naag yi ne lool ak pasté wallaay noo ngi ñaan suñu borom nangu lépp te dëppale ko ngërëmal sëñ bi xanaa tey sunu kaddu gu njëkk rek mooy dañuy ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ndeysaan ñaan suñu borom gën ko fay yàggal te gën a dolli ak wéram amiin waay ñaan suñu borom dolli kattanam te musal ko ci ndabi ak ndog yi mboolem li bi yéene liggéeyal Serigne Saliou ci toolu l'islam bii ak yoon wi suñu borom defal ko ci lu kaw wépp njort mu mel ni sëñ Ibra Thioune bokk yi woote dañuy woote di mat a woote ndax Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér te yare mi ngi wax ne Khelcom de dafa bokk ci cëri Sëñ Tuubaa yi bu ngeen xoolee jamono ci ginnaaw rek ci woote yi jàll doon na wootelu wax ne képp ku ko man mu dem teewee liggéey bi waaye damay wax tuuti rek ci suñu bokki donga tari bi yii ndax ñoom dañoo am kóllëre Cheikh Ibra xam nga kóllëre ni mu amee solo ci lislaam ñoom dañoo am kóllëre dëgg la ndax bari aana ñu wàcc xëy na am na lu leen tënk waaye ñoom bu ñu wàccee dañoo fedd li war seen laxasaay ndax xam gi ñu xam ne am murid du wàcc waaye sëñ Abdou Ndiaye daa wax sànq lu am solo na sëñ Cheikh mu sëñ Saliou loolu la leen dafa bokk ci li mu leen dénkoon ne am murid day jëfandikoo am xelam di def ci man di def ci man misaal day jëfandikoo am xelam waaye nag di def loo xam ne day def ci man li muy def na ko def ci manin bu am solo waaye dafa am ñaar yoo xam ne nag dafa bokk ci li àggale ab jaam te dafa nekk ci ñoom muy sunu bokki donga daari privé yi te ñaari nag dama ko nangoo ci sëñ Moustapha mu sëñ Massamba benn bi wax naa ko léegi moom suñu ab bokki taalibe sànq laata ñoo tàmbali may wax sëñ Fallou Ndiaye di la xam ne sëñ Moustapha daa wax ne sëñ Touba du tardel kenn sëñ Touba du tardel kenn jooju nag yàlla dafa dogoon man Khelcom la ma ko waxee woon
mu dajeeg ñoom ñuy woote Khelcom dañoo woote liggéey Khelcom ci jamono Serigne Saliou mu jox liggéey waa kër Cheikh Massamba liggéey ba dafa ñaari ay bis ba bëgg a jàll waaye boobu gënoon naa ndawee nag ma ñëwoon ci sëñ Moustapha di laaj ndigal ndax bàyyi woon sa ay liggéey yàlla dogal bi ma ko laajee ndigal ba mu ñaana ma Cheikh Ibrahima ma dox ñetti jéego mu ne ma sëñ Ibrahima ma ne ko Mbacke mu ne ma sëñ Tuubaa du taral kenn ma daal di wàññiku ne ko kon Mbacke damay far toog ba liggéey bi jox mu ne ma waaw góor damaa jublu wax solo su dëkk boobu ñu jëm muy Khelcom daara jooju ba ca topp muy nit ki balaa mën a jëfandikoo am xelam ba di ko jariñoo faaw day amul nekk ci moom bu nekkul ci moom xel mi lu mu rëy rëy du ko mën a jariñoo te loolu mooy ngor ak diine te Cheikh Ibrahima ñoom sëñ Saliou daa def ci ñoom ngor ak diine sëñ Moustapha dafa ma wax ne dafa ñu wax bis da doon dénkaane fere yi ne leen nit de mi ngi mel ne mu wékku ab jiba maanaam lu mel ne mbuus mu wékkoo ko ci baatam nee na nag bu dugalee loo xam lamb bu dajee jom nee na kooku de mënees naa ci yaakaar waaye bu dajee leen lu jom nag nee na kenn mëntu koo defar ñoom ñi nag jom moo nekk ci ñoom ndax nit ki balaa mën a sàmm ngorom ak diineem faaw jom day nekk ci ñoom léegi nag ngor googu nag ay diine googu sëñ saa def ci ñoom moo tax ñu fas yéene delloo ko njukkal kon yaakaar naa ne tawféex la ci biir tawféex ndax sëriñ Cheikh da mënoon na ko woote mu yëpp muy si dëgg la waaye xam gi mu xam seen jaayante ci sëñ Saliou moo tax bi liggéey bi accès fii la ca gën a am solo muy màcc mi mun a féetale naa ko dongo tere bi waaye yemu ci de ne nag bàyyee naa leen liggéey ba na damaa bëgg ngeen mel seen bopp loolu lu rëy la kon ba tax na ñoo ngi yeesala suñu kóllëre ak ñoom di yeesala suñu jaayante ci sëriñ bi waaye itam di ko awee ci ñoom di sàkku nag ci mbokk talibé yi ñoo xam ne sëriñ bi moom lu ko waaye defal lu ne rek sabab nga ko defal ndax suñu blaa daa wax ne sëñ Tuubaa boo ko defee loo man mu defal loo mën waaye boo ko defee loo mën mu defal loo jom kon liggéey bi lu ko waaye sut attan na ko te yaakaar naa dégg naa ñu wax wàllu transport dégg naa ñu wax wàllu aw ñam muy ak dund muy li ñuy benale bokk talibé ya dégg naa ñu wax lu jëm ci ay camion dégg naa ñu wax lu jëm ci ay wàllu benn te foo waxee ay benn ak camion da nga wax carburant te yaakaar naa ne loolu ku ne xam ne ne lim bu takkoo koy def kon ba tax na du ñàkk danañ joxe ay numéro yoo xam ne képp koo xam ne bëgg naa tabbi ci liggéey bi ngir yéene doxal barkeeloom wala addiyam bu joxee bokk talibé yii de moom sikku nañu moom ci suñ bi la jëm amuñu benn sikk ni ci suñ bi la jëm kon loolu laa ci doon duggee Cheikh Ibra di santaat baax ci ni nga taxawoo jotaay bi tey soññ sama bopp di soññaat bokk talibé bi yëpp ci rawatina xasida yooyu nga xam ne def na ko nga xam ne day njëriñ ci ñun benn waaye nag muy bunt nag mën a tàbbi ci liggéey bi day mel lu ci waay jëli du doy ñoo ngi sant ñëpp di jéggul ñëpp dañ doon feeñal suñu yéene rek ndax xam naa li ma tax ñoom xamees na ko te ñoom xam nañ ñu ngi ko war a jotee di sant baax suñu Abdou Ndiaye ak suñu maam Cheikh Mbacke kan mi nga xam ne moo yor wàllu communication bi ñu ngi jéggul ñëpp di ñaan liggéey bii nag ñu day seeg tawfiq ak tey ak ngërëmal sëñ bi bu bokk ci nga xam ne sëñ Saliou moo koy seeral boppam ba noppi gërëmal ko boppam ba noppi te lépp nag jaare ci sëñ Cheikh ma sëñ Saliou ñu ngi jéggul ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu laa ilaha illallah sëñ Ibrahima tubarkàlla sooñi ba mën na solo waaye sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Saliou yal na yàlla yàggal ko sunu kanam ko romb sëriñ Cheikh du sëñ Saliou doo gis feneen de sëriñ Cheikh rek moo nekk ci li waajuram bëggoon wàccul tànki benn yoon te fi mu yóbbu tey Khelcom fi mu yóbbu tey donga tër bi am na ñoo xam ni ba ñu jógee daara ji la ni mes kenn déggatu leen te mes moom da lay noppal ki lay dàq kenn déggatu leen yal na yàlla mosu ci loolu sëñ Mountakha dafa waxoon ni ku dem ma dem ku demul ma dem gis nga sëñ Abdou Ndiaye danaa jëlaat sax ñaari téléspectateur ci 88 628 19 07 88 628 19 07 seen contribution am na it ñoo xam ni bu fekkente ne mën nañoo woote laaj renseignement ci dem bi parce que ajjuma le 21 ci la départ bi muy le 21 décembre. fu nu jëm nag Khelcom ci toolu sëñ Saliou Mbacke. waaye sëñ Abdou Ndiaye damay dellusiwaat ci yow rek ba tey yaa ngi woon fu baax. waaw moom de suñ borom bi dañu ni saa bu nit ki jëmee ci lu baax rawante nag muy bëgg a sotti seytaane day laxa ci xelam ni ko mënoo ko da nga topp mbir muy jafe ba muy bëgg a sotti mu ñëw ne la yii bay ba nga ba lii mënoo ko moo tax saa boo demee bay découragé rek. allo xamal ne mi ngi bëgg a. bisimilah salaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum. sëñ bi tur yi ak fooy wootee. waaw sëñ Ibrahima Abdou Lahad Gueye moom Abdou Lahad Gueye Khelcom. ah Khelcom. sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad. sëñ Abdou Lahad Khelcom. maa ngi siyaar bu wér. Gueye ñu ngi lay siyaar. ñu ngi siyaar suñu Abdou Ndiaye moomu. ñu ngi lay siyaar bu baax. ak Serigne Xaadim ak Maam Lam. di rafetlu jotaay bi suñu jëf. di leen ñaanal Serigne Touba dafa leen xéewal rek. amiin waay. te may leen fan wu gudd lool ak wér. amiin waay de.
ñun nag dañ leen di ñaanal rek di leen bàyyi ngeen doxal dañ doon feeñe suñu yéen rek waaw si bi moom nag ñu ngi koy ñaanal bu baax te dañoo bëgg ngeen ñaanal ñu jërë ngeen jëf kontaan sëñ Blaat Khelcom moo doon woote noonu sëñ Abdou Ndiaye moom liggéeykat la ba noppi bokk ci kuréelu xasida bi ndeysaan li nga xam ne ñu ngi daje fee ci Touba Parcelles kër sëñ Cheikh gi gaaw ak talaata bu ne dama ne rek seytaane saa booy wut mbir bay bëgg a sotti danaan la mënoo ko moo tax liggéey Khelcom bi ñun buñ xalaat buñ ko natt suñ bopp nañ ko natt ci sëriñ bi buñ ko nattee suñ bopp ak suñ am bu tuuti day mel lu jafe waaye sëñ bi lañ koy natt xam ni moom lu mu bëgg loola sotti moo tax mënuñu ko diis naag jafe na nañ ko jàppee xelum seytaane gis nga bi ñuy door a tàmbali ñu bari dañ ne woon mënuñu ko da ngay dem ba ci biir gi nag mu laxasu ñenn ñuy bëgg daraja ñenn ñi di ci wut alal yooyu yëpp jër ko nañ gëm ni mbirum sëñ bu jagee rek suñu mbir jag bu doon ñu ne ñun dañoo dogg ci doon taalibe ba addinay tukki xëccuwuñu seex xëccuwuñu daraja yilif daal daanaka sama soxna ak sama doom doy na ci leneen li ci des nag damay takk sama lépp bootal ko sëñ Seex amatuma leneen bëgg-bëgg li ñu ñor daal mooy sëriñ bii ak dong yii ku ma dar rek daa fekk nga bëgg a wàcce dong yi ci yoon wi ñu jël jëm leen feneen dañoo jëm nag ci jamono yu doy waar muy jamono yi ñuy xëccoo réew meeg yeneen sëñ bi digal ñu fokk ñuy foogu suñ bopp suñ mbooloo mi nañ koo ñag aar ko ci bëgguk sëñ bi bañ ciy dugal leneen loolu rek tax sax may bañ ku seeti feneen waaye liggéey sëñ moom président ak ministère yeeg yëpp ci war a ñëw mais dama ci gis daaw ay soxna yoo xam ne ñu mel ne ñu soxna Maye ay jàmbaar lañu te ñaar doo leen gis sax ci plateau yi rajo yi te boo leen gisee fi rek na ay gaynde gi yoo xam ni góor baax na jigéen baax na alxuraan dane man amila saalihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaloon góor ak jigéen nit rek lay tekki foo fekk góor fekk fa jigéen moom soxna May mii moo jiite jigéen ñi moom ñoom jàmbaar lañ loo xam ne ñooy ànd ci liggéey bi ba timis ñu wàcc lépp ñoo ko bokk ñu ngi leen di nuyu nag te di leen siyaar di ko yóbbante nuyoo ci yaa Xadi Booy ak soxna Kumba Gueye ak mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo ci nekk ak ñoom yaa Mbeen Gueye ma la nga xam ne ñoo nekk ñoom yaay sëñ Mor Ndiaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fa la ci yëmbal ak ñëpp rek di ci woote daal man daal bu ma sañoon koo xam ne jàpp nga ne am nañ kóllëre wala boog nga jàpp ne am nga kóllëre sëriñ bi nga fayoo ko ci léegi bëggam sama baay nee na man li nga xamal ni sëñ bi liggéeyub sëñ bi ñor na ko bi mu ñëwee di nuyu sëñ bi ba jox ko ne ko lii mooy suñ tool bañ bayal sëñ bi da koo dénkaane ne lee ber ko fee yeneen yi ci des day def ci poosam sëñ Seex moom xawma kan waaye dafa doon koo xam ne loo àgg def ci moom day àgg directement te borom xam ne dañoo wax ni ki yor mbóot mi boo koy liggéeyal ni ngay xamee ni moo yor mbóot mi mooy liggéey bi daa am loo ci yëg waaye Khelcom ku fa dem di nga am loo yëg daraa fa nekk Khelcom miftaahu kulli fadilatin diiniyatin bakkiyatin xarbaaxi Khelcom daal mooy caabi ji ubbi bépp ngëneel boo santoon Mbàkke dem fa mu gën a baax boo amoon diine dem fa mu gën a yokk nit nag koo gis am na lu bëgg ñu fàttali ñu ngi ci jataayu nag waajal Khelcom ca mbàcc ma ajuma le 21 à 9h mooy départ bi waaye ma ñëwaat ci nag maam Cheikh Samb ci wàllu transport parce que transport ak cuisine dañoo am solo ci déplacement yi mel noonu mënu cee ñàkk benn am na ñoo xam ne bëgg na noo dem te car bi rek la ñuy dàkk kër Sëñ Tuubaa Colobane à 9h waaye nag di soññi ñi nga xam ne tubaarkàlla ñi yor car yi ñi yor camion yi transporteurs yi nga xam ne tubaarkàlla bëgg nañu Sëriñ Tuubaa te mënuñ ko dara te yàlla képp tax ñu def parce que liñ ciy woowu ñu leen suñu jëm yi dugg suñu poche Sëriñ Tuubaa la jëm ba tey ma ñëw rek ba tey ci Mame Cheikh Samb ba tey ci wàllu transport waaw lamp xam nga maanaam lii nga xam ne nii moom la sëñ bi teg ci suñu loxo maanaam muy liggéey bi mu jox ko donga tërbiye yi te boole ko ñëpp waaye nag jiital donga tërbiye yi def leen jëwriñ yi maanaam ku sant Njaay wala ku sant Jóob su ko woote woon te mel ni nii suñ Seex Saalihu mel war nañ koo wuji dëgg la waaw dama ne ku sant Njaay wala ku sant Faal bu ko woote woon te mel ni nii suñ Seex Saalihu mel di doxi nii suñ Seex Saalihu di doxe bu ko woote war nañ ko wuy si te nag waajuram ba waxoon wax joo xam ne man day samay at bëreegut waaye déggaguma ko mas a wax ci àdduna muy kudul yàlla suñ borom bi ëpp ma yërmande ci jàmmam yi man kenn laa mas a dégg ko wax muy Sëñ Saaliw samay at nag bëriwut ku toll noonu su fi bàyyee liggéey bu toll nii bàyyi fi tool yi toll nii te kenn taxutoon ma bokk fi ku dul taalibe Sëñ Tuubaa yii ngir bëgg ñu ci ñaqal Sëñ Tuubaa te lu mu ci masa amee ñëpp teg nañ bët fi mu ko def Sëñ Saaliw dundam gépp du ko liggéeyal Sëñ Tuubaa nëpp lu ko dundam gépp lépp lu mu mas a dajale ci Khelcom ji
ñun li ñuy bay nii liñ daan bàyyi Khelcom ñu ko daan defar bukkut ak li ñu daan dunde sax lépp loo xam ne Sëñ Saliou lajale na ko delloo na ko Sëñ Tuubaa kon buñ koy wootele ñun day may wax ne ñun suñ jëmmi bopp képp koo xam nga séq nga ak ñun dara ci lu rafet wala nga bëgg ñoo lebal lu rafet wala nga bëgg ñoo fay lu rafet lu la defaloon ñun amuñu dul bis bii amuñu lu dul moom muy Khelcom ji ju dëgmal ku ñu fa fekk nga ñu fi ñuy gënal ci àdduna fi nga xam ne fi la ñuy tiituroo fa la ñuy ndamoo fa la ñuy bàkkoo muy Khelcom amuñu lu ko ëpp ñu ciy woo nag ñëpp soppe yeeg ànd jàmm yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp di wax ne ñun ci wet gi ñu féetale muy wetu wàllum finance bi ñu ngi ciy woo ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne nii maanaam bëgg ngaa barkeelu ci wàllum finance bi numéro baa ngi na 77 143 21 21 77 143 21 21 numéro boobu dong lañ am ci numéro boo xam ne nii nit war na caa mën a dugal xaalis bii mooy numéro mbaa gars yi dugal nañu xool baax de ñoom seen sekk ñi boo dugalee xaalis seen portable duñ ko delloo de amul nag moom leen liggéey bu ñuy def Fallou Ndiaye 143 21 21 ku ko ci dugal dañ dem ci liggéey bi sëñ Cheikh Mbacke mu jox ko sëriñ Saliou mu jox ko sëñ Touba nañ ci bàyyi xel waaw 143 21 maanaam lii li tax ñu muy ñun dañuy dox ci lu leer loo xam ne nii dañuy jël lenn lu ci ne ñu jox ko kenn numéro bi kenn ku ne mënoon naa yori numéro ndax ñun wax dëgg xamante nañ suñu bopp xamante ne bu wér a wér waaye def ko ci benn numéro maanaam lay ñëw lépp di ñëw ci numéro boobu ñu xam ne lee fa dugg loolu moo gën a leer lépp te moo gën a yolop oyof tam ci nit ñi moo tax ñu jël numéro bi def ko 77 143 21 21 dénk ko Serigne Fallou Ndiaye lépp loo xam ne nii lépp ko ak numéro bii képp koo xam ne nii itam ma fàttaliku lu ñuy ñàkkal solo loo xam ne dafa am solo loolu Khelcom muy saako yi ñuy sole gerte gi maanaam képp koo xam ne nii mën nañu koo dajaleel fu mu ko mën a dajale ak fu mu nekk bu ñu wooyee dañ ko jël si saako yi sol gerte yi sol gerte yi maanaam léeg-léeg mu yéexal liggéey bi bañ dagg liggéey bi dem Touba di ko jënd ji maanaam saako yi te ak saako ni mu yombee nga xam ne kenn ku ne boo xëyee mën nga cee dajale téeméer te fi ne loolu lu am solo ci liggéey bi daaw sax gaaruñu waaye daaw jéeg gaaru nañu ba arrêté liggéey bi ñu dem Touba jëndi ko te luy doxal liggéey bi la par là yi nga xam ne nii xam nga liggéey bi maanaam li ci gën a am solo mooy lu mujj li mooy diggante fi ñuy roñ gerte gi ak fi ñuy roñe ngooñ loolu muy dëgg liggéey bi ndax ndax loolu moo tax ay bool cuillère ventilateur fourchette radu ay parla saako yu ñuy duy gerte gi di ko roje gerte gi fu ko waaye man di dajale wooteel ci numéro bii ma lay wax 77 143 21 21 fu mu man di nekk ñun de jaral nañu ñëw jël si ko sëñ Modou Guèye sëñ Khadim Guèye gëm sa bopp sëñ Khadim tubaarkal yal na yàlla mottali bis bi te it daan ci am la kawe seen jor incha allahu taala ndax taalibi sëñ Tuubaa yi dégg leen rawatina ñi nga xam ni bëgg nañ sëñ Saliou te wax naa ko kenn ku ne sëñ Saliou jëf ne ci yow loo xam ni delloo goo ko njukkal te yéen lii rek ngeen bëgg ku leen fekk ci liggéey bi te ci sëriñ Saliou di jëm ak sëñ Cheikh Mbacke sëñ Khadim ba te ba ñu ci rek ci wàllu organisation yéen nan ngeen di doxalee maanaam heure yi ngay xam ni moom ngeen di faral di séddale xéewal yi añ yeeg yu demee noonu yan problème ngeen ci am jafe-jafe yéen ci am yoo xam ni bëgg leen ko ci am ci yooyu. jërëjëf sëñ Ibrahima xam naa ne comme wàllu séddale bi lu mel ne ay ndab ndax foofu loo fa yóbbu du doy daaw wutoon nañ lu tolloog 4 téeméeri bool yóbbu ko waaye boo demee ba tàbbi ci biir mbooloo mi ba gis mbooloo mi da nga xam ne foofu loo fi indi ci ay ndab rek du doy. ñoo ngi am suñu benn mbokk taalib boo xam ne daaw ci ñun la ñoom suñu Abdou ñi xam nañ ko suñu Abdou Diop daaw mën naa la wax ne avance bis yi njëkk a def moom addiyam la xam ne ci kër gi la bokk xam ne Serigne Saliou defal na ko mu yëkkati 500 000 dugal ko ci. ren ji tamit damaa woon na ma daaw de bi ngeen di séddale añ yi gis naa ne am ngeen ay jafe-jafe ay bool. te bool yooyu noonu tamit dinaa ci taxaw def ci sama kemtulaay kàttan ba loolu ñu bëgg boo ëllëgatee buñ ci àggee dootul am jafe-jafe yooyu noonu. loolu tamit ñoo ngi koy lancé wàllu appel képp koo xam ne am nga addiye yooyu joxe lu jëm ci wàllu ndab wala ay cin wala ay bërigo yoo xam ne mën naa def ndox mi yooyu tamit dañ koy aajowoo ci tool ya ndax lépp la lu ñu waay jox comme noonu ko suñ làmp leerale ñu yóbbul la ko Khelcom te Khelcom Serigne Saliou daa waxoon ne tooli Serigne Touba la te kenn ku nekk xam na ne Serigne Saliou defar doomu aadama rek moo nekkoon yitteem dimbali doomu aadama yi am ci doomu aadama yi yërmande
képp koo xam ne da ngay ne bu ma fi Serigne Saliou fekkoon de wala tey jii fekk naa fi Serigne Saliou dinaa ko jëfal lii tey jii nii bàyyi na fi koo xam ne mooy Serigne Saliou muy Serigne Cheikh da koo mët sëkk wax nga ko say biir wax daan ne képp koo xam ne yaa ngi wëri Serigne Saliou romb Serigne Cheikh boo doon wër ba basaa di taxaw doo gis Serigne Saliou dëgg la kon njëriñ la nga xam ne moom la Serigne Saliou yoroon di ko wisaare ci doomu aadama yi nan xam ne njëriñ loolu tey la gën a taxaw tey ji la gën a nekk képp koo xam ne nag tabbi nga Khelcom indi fa aajo wala nga indi fa yitte fajuwul na nga xoolaat sa bopp ndax foofu barabu jariñ la barabu dimbali la barabu xettali la ci loolu lañuy jaaraal rek di leeralaale loo xam ne tamit mënta ñàkk ci liggéey bi ndax nit ñi nga xam ne da nga leen a woow ban ñëw am na ñoo xam ne dañuy doog a ñëw Khelcom am na ñoo xam ne yàgg nañoo ñëw Khelcom kon ñi nga xam ne dañuy doog a ñëw am na jëwriñ yoo xam ne ñoom lan teg seeni loxo wàllu saytu liggéey bi nga xam ne tey jii nii lu mel ne am bees buñ bàccee ba pare di jëri am na ñoo xam ne tey xamul ni ñuy jëree léegi nag tey ku mel ne suñu bàcc gay dinañ leen wutal ay tenue yoo xam ne ñooy yor mandarga nga xam ne tey ji buñ ñëwee kat na la defal lii yow may def na nga topp seen digal te xam ne suñu abdu mii moo leen ko digal waxtu wàllu joxe ñam yi nag comme ni ñu koy waxee léegi-léegi tey ji nit bu xiifee bu gisee loo xam ne day jëm si ci moom mën naa daw engagé wu waaye li ñuy wax mbooloo mi ñëpp ni leen fu ñu gisee oto yi nga xam ne ñooy indi añ yi kenn ku nekk fa nga nekk na nga toog te xam ne dina la fa fekk insha allahu rabbi jox la nga xéewlu soo ko defee nga raxasu naan continuer waat sa liggéey kaddu yu mujj di sant Serigne Saliou te woo murid yëpp rawatina ñi nga xam ne fenn fu nekk ñoo ngi fay toog ne Serigne Saliou moo leen defal wooteb Serigne Saliou woo ngi nii kenn ku nekk boo duggee soro xool na lii Serigne Saliou woo la ko defal te tey jii Serigne Cheikh woote liggéey bu rëy bii nii ñëwoo ca defoo ca na nga xam ne yow war nga Serigne Saliou Serigne Saliou deselul te dara yaa desal Serigne Saliou sëñ Abdou Ndiaye xanaa di nuyuwaale soxna maam Asta Mbacke mi nekk ci kër gi ndeysaan te doon suñ lépp nag taxawaay bu rafet kër gi moom mooy kër Serigne Saliou ci lu leer liggéey bi rek la ñuy gën a yokki leeral nit ñi nii ku mel ni sëñ Bay Touré ñu ngi koy woo ci liggéey bi daaw moom damaa xamut ndax maa ngi doon gëstu ba xam waaye daan na ci jàpp te maa ngi ko mos a gis benn yoon Colobane moo sëñ Abdou Samad moom Serigne Son bi ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar jataay boobu itam dañoo waxtaan mu wax ma ci sëñ Cheikh loo xam ni xam naa ni ko am cofeel sëñ Cheikh la ndax nee na moom nit kuy liggéeyal yàlla alalam du ko mooy booba laa ko mos a teg bët booba laa ko mos a gis xawma woon moom sax damay waxtaan ba yàgg sëñ Abdou Samad ni ma kii mooy Mbay Touré Cheikh Issa Diène rek la gëm waaye gis nga ko ni muy defal sëñ Saliou fépp fu mu mën a doon sëñ Mor Ndiaye mii di bàyyi sëñ Abdou Lahat te ñenn ñi gën koo xamee ci sëñ Mor Ndiaye bois mooy bàyyi sëñ Abdou Lahat Ndiaye mii dani ma moom bi mu njëkkee dem ci barabu sëñ Tuubaa bi lam fa ñaanlu rek mooy yàlla na ma doomi sëñ Tuubaa yi liggéeyloo ndax ñoom kuñ liggéeyloo nga am man moo ko yóbbee mu man bay liggéey ñëpp ba kenn xamut dëgg-dëgg sëriñam sax man keroog bi ñu ko seetee di ko jaale la may door a wax ni ma sama sëriñ Géey la sant ndax man foogoon naa ne waa kër sëñ Fallooy sëriñam ci gat dem ni waa kër sëñ Saliou kii waaye sëñ Abdou Lahad dani woon nit kuy taatan boo yoree sa ban kii di daw di dàq dox yi da ngay sonte doo am dox waaye da ngay seet fuy xelli nga teg fas ak bagaan mooy xelli sëñ Saliou nag moom mooy bunt bi nga xam ne lépp fa lay xellee damaa bëgg rek bu ñu demee ba Khelcom ñi yore organisation bi jigéen ñi ñëw nañ leen wutal dalwaay yu baax ba noppi xajjal la leen ak góor ñi dafa mel na salaamaaleykum waaleykum salaam waaw nañ jël kooku si dernier auditeur sëñ bi tur wi ak fooy wootee waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ bi waaw ñu ngi ziar bu baax Alaaji Bey laa tudd Alaaji Bey Alaaji Guèye ñu ngi ziar ñëpp di Alaaji fooy wootee maa ngi wootee Touba waaw kenn la ci dongay tarbiya yi Serigne Saliou yi ndeysaan jàngale ko alxuraan fii ci Touba di ilimaani Touba alagu di siyaare mbokk yu baax yooyu fi toog sëñ Xaadim ñu koy siyaare bu baax ak sëñ Abdou Ndiaye dëgg rek li ma taxawaat dama dégg sëñ Xaadim wax lu am solo sëñ Abdou Ndiaye wax lu am solo léegi wax na sëriñ Cheikh lu egg ci moom yegg sëñ Touba man Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Saliou mooy sama bunt ci kër sëñ Saliou sëñ Bachir dañu ko siyaare daaw jéeg ñun ay taalibeem jox ko addiyee mu téye ko ñanu ñi ngeen ci bëggoon de am ngeen ko jox sa sëriñ addiyee mu nangu ko waaye daal dina alxames ji ñu dëgg ma la dongoy tarbiyee di siyaare sëñ Cheikh bu ngeen demee jox leen ko ne leen ko sama addiyee la maag sama waa kër daal ne xam ngeen lu tax ma jox ko ñu ne ko déedéet mu ne bu ci jotee sëñ Tuubaa jot na ci Cheikh Mamadou Bachir du ma ko nenal mooy sama buntu ci sëriñ Saliou moo wax ne bu ci jotee sëñ Tuubaa jot na ci bi ñu demee bi ko suñu jeex yéegee dafa wax ne dama leen di wax na sëñ Saliou waxoon sëñ Blas dafa nekk fii di xel sëñ Tuubaa ne bisuñu tey bis sëñ Saliou gisuma sëñ Tuubaa sëñ Saliou bi ñu ko déggee def ne xaw ma koon sama bopp waaye ginnaaw sëñ Saliou ko wax
ku ma gis ma ginnaaw sëñ Ablaye ko wax ku ma gisati gis nga sëñ Tuubaa sëñ Cheikh ne waxam woon loolu sama bopp waaye ginnaaw sëñ Bassirou ko wax gisuñ tey lu ma waaye joxoon jox ko sëñ Tuubaa kon ku bëgg a jëf sëñ Tuubaa mu rawan la ku bëgg a defal sëñ Tuubaa yoon waa ngi buntu baa ngi noonu suñu biir yooyu dinañ ko ànd ak yéen jërëjëf waay la waykat boo waxoon ne xayrul badaatini fii buldaani Khelcom in kaana lillahi bustaanan fi Khelcom a di xare loolu bu yàlla daala bu wér ku di jullit la wax de ku di jullit buñ ko wootee wuy ji war na la kon ñu tënk rek xam nañ ne waxtu bi ñu ngi jeex waaye ñu ngi jégalu bu baax di caare barkalla macha allah moom sax alaaji bi moom moo ci desoon ci ndeysaan Touba Khelcom ndeysaan ñu ngi koy siyaare bu baax waaye 2 minutes Abdou Ndiaye moo dese ñun moo gën a nga tënk xanaa leeral rek ni comme oto yi la ñuy wax ku mel ne sëñ Mbaye Touré ak sëñ maam Thierno Diop ak ñoom sëñ Vieux Kane ñi nga xam ne ñoom ñëpp ci daara ji lañ nekkoon tàmbalee am benn oto di ko fi indi jàpp nañ ne bu ñu demoon ba am oto yu bari dañ ko fi indi waxoon naa sëñ Cheikh ni ko ndaw ñii moom léegi sama xel dal na ci ñoom ba jàpp naa ni ku leen ñaanal xéewal duñu woon ginnaaw kër gi ndax nag àdduna ñu bari dañ koy ñaan waaye daa am yu may àndal bu dee nit yàlla yi moom yi may àndal dañuy jël njariñ ya beggandal yay lore bu ko defee ku téyut ñëw gàddu ko mu doon coono ci yow rek te ñun dañoo bëgg rishqan halaalan tayyiba loolu la ñuy ñaan yàlla kon nag ñi ngi gën a soññiwaat dongo yëpp xam ne daal képp koo xam ne am nga loo bëgg barkeeloo ci liggéey bi boo ko defee 77 143 21 21 dana ci am ñaar rek lañ may faral di soññi Khelcom léeg-léeg dañ naan ma jëwriñ di ñun amuñu oto bu ñu roñe ñi ngi nii toog moo tax kon maa ngi woo ci képp ku am oto bu mën a roñ nañu dimbali ngir yàlla dañuy demee tamit xaadim léegi-léeg gars yi dañ lay woone la añaguñu diggante boo sama portable day kii añi nay teel ndax dama bëgg ñëppi añi ci tool yi ndox mi tamit sëñ Samba Diop mi ko yor nay lijjanti ba ndox bañ a manqué nit bu xiifut marut rek ñaari moom mën nañoo liggéey ba kii ndax ci àll ba la ñuy añee ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla defal ñu kattan goo xam ne dinañ mën a dem ci jàmm dellu si jàmm man sama itte yëpp rek mooy nu ñuy def ba mbooloo mépp dem ñëwaat ci jàmm am fa lañ fay am ku ne doon sa njariñ ak ci àddina bépp mbooleem góor gu ñuy déglu ak jigéen gu ñuy déglu na nga xam ne liggéey bi ñoo ci bokk yem kenn moomu ko diine la rek fu ci waay yem rek yaa ci yemale sa yàlla nañu yàlla defal dimbal ak kattan amiin barkeb sëñ xam naa ni daañ mën a toppaat émission bi suba ci ajjuma ji 10h45 ba 11h moins quart jotee daanu rediffuser plateau bi ngeen mën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax di leen sant sëñ Abdou Ndiaye jëwriñ ak maam Cheikh Samb sëñ Khadim Guèye sëñ Lamp Guèye ci jataay bi mu jëm nag ci wàccaay Khelcom ajjuma la départ ba à 9h maanaam 9h ci suba finance bi nag sëñ Fallou Ndiaye ngeen di woo attention bu leen jaayul numéro yi 77 143 21 ñaari yoon wax naa ko wala nga woote ci 77 261 21 48 tubarkalla lii moo doon plateau bi nga xam ne spécial ñu waajale ko Khelcom ngir ajjuma 9h pile ñu bëgg a dem ci biir réew mi bitim réew ku ñëw kër sëñ Tuubaa daal 9h incha allah da nga nu fa fekk nu ànd ak yooyu dem Khelcom liggéeyal sëñ Cheikh liggéeyal sëñ Saliou te sëñ Mountakha neewoon na ku dem mu dem ku demul mu dem yàlla na yàlla boole ci ñuy dem di ànd ak sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ak sëñ Saliou Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu من